ñu ngi ñaan mu yàggal fi sëñ Amdi Xadi Faal amiin waay mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina amiin noonu lañ koy ñaanee di maanaam koor gi ñu ne mu nangul ñu sunu koor te làqal ñu ko fu yàq àggul amiin waay ñoo ngi ziar bu baax mboolem auditeur ak auditrice su Océan FM 98.7 yi ñuy bàyyi xel yépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi ñaanal bu baax sunu wayjur sunu kilifa sëriñ Mbàkke yu fay yàlla na ko yàlla defal jàmm ak tawféex ak sutura amiin waay ba liggéey yi mu am yéene defal ko sëñ Tuubaa mu àggalee ko ni mu ko bëggee amiin ànd kook mbokki taalibe yépp ak jullit ñëpp amiin di ziare bu baax suñu directeur général sëriñ Ablaye Diop ndongal ndonga yi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax wax dëgg yàlla di ko siyaare di ko jox wàccuwaayam di siyaare mbooleem boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ak personnel bi yépp rek di jiital imam Moustapha Cissé sëñ Maxtaar Ngom sopp nabi sëñ Abdul Ahad Diop xabbaan sama xarit waaye sëriñ Modou Guèye Saliou Sow mi ma feggool ak sëñ Cheikh Sey Asiroog Baye Modou Diop bàyyi wuñ kenn ak sëñ Moustapha Dieng sëñ Cheikh kon xanaa dañuy ñaanal bu baax a baax Baye Bousra mu yàgg fi loolu te wér rek amiin te lépp lu mu yéenee defal sëriñ bi rek mu àggalee ko ci sagom ci barkeb sëñ Tuubaa te delloo la kàddu gi amiin waay amiin macha allah jërëjëf sëñ Ibrahima Fall Lamp sa waay bëgg jàmm ah nuyool sëñ bi jàmm de moom bëggoo ci dara moom sëñ ah nee naa la sa waay kay baaxul ah saa yi doon ma kilifa nga ma sa waay mooy la waa grand jàmm de moom mat naa labat moom jàmm ah bu doon soxna ma tag ko de Mbadou auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ya rabbi lisran fi dawami sadri sarhan bihi akuna misla badri cal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wal hasri inna al insana la fi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri mbokk ñu ngi leen nuyu ngir jëmmi yàlla akub yonenteem alayhi salaatu wassalaam ngir jëmmi seexul xaddim si Ahmadu Bamba di bàkk sunu borom tabaraka wa taala ci xéwlam yu feeñ ak xéwlam yu nëbb di julli ci yonente bi alayhi salaam lu tone li mu mbindee fi daagu ci dënd bi yëpp di ñaanal Seex Mamadou Muntaxa la ko sunu borom doole yàggal te doole ko wéral ci barkib Sëñ Tuubaa amiin waay noonu lañ koy ñaanale sëriñ Amdi Xadi Fall xalifab Seex Ibrahima Fall yàlla na sunu borom woyofal yan bi ci kawam te doole ko dimbali ci liggéey bi ci barkib Sëñ Tuubaa maa ngi nuyu ak di siyaare ak di ñaanal sama buntu ci yoon wi muy sëriñ Ibrahima Mbacke al mashhur bi sëriñ Ibra Xujja xalifab Seex Amadu Ndumbe Xabbaan ñu ngi ko ñaanal sunu borom dollee ko yàggal moom it te dollee ko wéral ba li mu naa la liggéeyal sëñ ma Ndumbe lépp yàlla na ko sunu borom sottal Alaaji Mbacke yu fay ñu ngi koy ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala dollee ko taxaw ba ay naalam dollee yegg ci barkeb Sëñ Tuubaa sëñ Abdoulaye Diop sunu jawri ndongo yi ñu ngi koy jaajëfal baax ci liggéey bu rafet bi ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi di ko ñaanal suñu borom dollil ko ay ndam amiin ñu ngi nuyu baax ak di siyaara Diop na nga def waa xidmat Seexul Xadim gépp ñu jël nuyu beeg siyaar bi jiital ci ñi ma bokkal émission bi Alaaji Seex Sekk bari sikk yaa ngi tooñati de Alaaji Sëriñ Muudu Diop saahibul abiyat yaa ngi tooñati de Alaaji Sëriñ Maxtaar Ngom sopp nabi Alaaji Sëñ Lamp Samb Seex Ibrahima Fall Samb Lamp maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaara tey moom jotaay baat dana ala doom sëñ Cheikh xëdd na ca sëñ Maxtaar
man maa la xëdd naa. dag maa gis ma xëdd. la wala jëndal démb. loo ma. ah waxat luy ma wax maxtaan moom ñëw na waxat. ah ñaari heure bii teg fi suñ ba. te moom boo naree andi coono sëñ ba wala xubatun tasuddu bat ne jaay afdal min biraay alfi jaami. ah da mooy jaxase sëñ Baye. ah déedéet mooy jaxase samay mag léegi. ah yaa dégg la maxtaan sama lépp moom. waaw baax na. sëñ Baye Modou Diop sama mag la sama sëriñ la. waaw baax na. sëñ maxtaan sëriñ la sama doole la. gis nga moo tax seen diggante laay toog waaye ñi ngi am bu baax ci teew gi teew ci émission bi. lan waxaale woon démb tey moom dañuy waxtaane sosug yoonu murit. waaw incha allah. ci ay ponk la fi nekk. ma ngoog. Alaaji Maxtaar moom tey moom ëpp te loolu moom sëñ bi xam naa da doon sàppi waaw tey moom émission bi dana ala daw incha allah. baax na jërëjëf. sant naa yàlla moom ànd bi nga këyit nag. ah. ak masque nga xam damay dar sama géej rek noppi. sëñ Ba jox ko micro boobu. yomb daal la bëgg. xëccal ko micro boobu. alhamdulilah rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wasalaatu wasalaamu ala man anqasana min nawmil jahli wal ghaflati wal xusraan sayidina muhammadin alladi ballaga risala wa adda al amaana wa nasaxa al umma wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin yaa man wahabta li xayra faydaan wa jutta li fadal bi shahri ramadan samadu qad awsalta lii fi ramadan maa rumtu min ka xablahu ba faydaan ñoo ngi santaat yàlla bu baax di julli ci seydina muhammadin afdalul bashar waaye di jaajëfalaat suñu jàmbaar ji acheikhul xadim moom mi nga xam ne moo waxoon ne ramadaan sirriya te boo ko xool day xam ne moom mooy sekkereem waaye di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa tey ci di ko ñaan sunu borom mu yàggal ko fi mooy sagu yoon yëpp moom daa firi ramadaan sirriya moom da koo firi Cheikh Mouhamadul Muntaxa daa firi loolu ñaan yàlla mu yàggal ko fi loolu ba mboolem liggéey yi ak naal yëpp mu matale ko amiin alhamdulilah ci barkeb Cheikhul Xadim di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñoom laa fekk jotaay bi sëriñ Maxtaar Ngom Cheikh Mouhamad suñ Modou Guèye imaam di nuyu sëñ mu am Lamp sëñ Lamp mam Lamp Fall Busra waaw mi ngi noonu Lamp Busra xam nga jotaay bi la ci neex. kenn dong la fi tudd maam Sëriñ Fall muy lamb. waaw loolu la ah déet moom lañ sëñ ma Baye tuddee Modou de oui ma sëñ Baye Modou. c'est waxaloo jàll ah na jàll. di ziare sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw tur bi neex na lool macha allah di ziare sëriñ Cheikh Seck ñàkk sikk aywa sëñ bi bari di nuyu nag jàmbaar ji nga xam ne mooy Ahmadul Mbakki Fay ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool mooy fan mu gudd ba li mboolem li mu yéene lislaam liggéeyal ko yàlla na ko yàlla defal ci kaw jot nuyu nag jëwriñ sëñ Abdoulahi Diop ndongo yi murid saadix aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Baye Modou ci nuyoo boobu sëñ Maxtaar Mbacke. ñoo ngi lay siyaare. moom nu ngi la koy delloo a'uuzu billahi samii al-aliim min sharri shaytaani rajiim. inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajiim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. bismillahi rahmaani rahiim. wassalaatu wassalaamu ala rasuulillahi wa man waalaahu. wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina cheikhuna cheikh ahmadul xadim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa zakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubinan la yura li misliha wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziare maa ngi leen di ñaanal bu baax te di leen bëgge maa ngi ñaan suñu borom defal leen jàmm ak xéewal ak sutura ak teraanga ak nanguk jëf ak pajok aajo adduna ak alaxira ak auditeurs ak auditrices yi déglu yëpp waaye di ci jiital nag xalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadinal Muntaqa di ci teg xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall si am ne moom soxna Xadi
ak mbooleem ku ye Sëñ Tuubaa mos a gërëm ak xalifa généraux yi ci réew bi yëpp. di jaare plateau bi dafa mel ni Cheikh tey jii. armé wul. armé wu du may naa dédd lu leer laa lay wax. du may dédd kon de armé wu naa. yow nga armé wu ndax Baye Modou nii ma ko séenee. bu ko gisee muy yor rek am na radar. donc du may dédd kon de armé wu naa. waaw man nag xam naa ni. xam nga tax ma forcé ñëw. li nga ne ma sëñ Modou mooy waxtaane cosaanul yoonu murit. waaw loolu la de. Sëñ Maxtaar yow yaa ngi may yeewu de te mu wóor. man dinaa fi dégg lu wér te ku déglu da nga dégg. Sëñ Maxtaar yow yow nga bari waaw defal ndànk rek ma wax la. sëñ Modou. moo ko wax de. sëñ Modou. jàmbaar moom daal yàlla na ko gudd fan tamit. sëñ làmp nag dafa am bàkk wu mu bàkku démb. te bi ñëwee dañ ko koo bàkkal. waaw démb dani waaw man Cheikh Ibra Fall la tudd la wax. dëgg la moom Cheikh Ibrahima ko tudde moom waaye léegi bi mu waxee loolu démb. ñëpp a dellu ginnaaw ndax dañoo waxtaan ci Cheikh Ibra Fall di waxtaan ba ci ak mu ne man Cheikh Ibra Fall la nu ma tudd. yow sëñ bi waroon na no arrière yow tàmbalee gunu nga ne ko Cheikh Ibra Fall nga tudd. war dëgg la loolu tamit kon ni nga am sëñ Matar. waaw. wuy ma. déet nan jàpp jàlluñ ci émission bi de lii danañ ko leeral ba mu leer. jàlluñu de maa neex. li ma la bëgg a xamal daal mooy. sëñ Matar. fi ne man mii la bëgg weddi sama Cheikh Ibra te man Cheikh Seck ji day ndigal ñu bàyyi ko ci. Cheikh Ibra lañ ma tuddee. boo xool barke Cheikh Ibrahima Fall boobu lañ ma tuddee. Maxtaar kii benn xaritu kook sor la ko tudde man ku ne wuyu ma sëñ Matar tudd ma waaw. sëñ Basiiru Baara. est-ce que sor la ko tudde waa léegi déglu. sëñ Cheikh kii ginnaaw yow. man damay nuyoo rek ma fi ne yëpp man ma ne wax ni yàlla bi embouteillage bu ko ci woon de. ah moo ko indi de. man damaa xamutoon Cheikh Ibra Fall nga tudd ji lu ko. Maxtaar bul commentaire foofu sëñ bi defoon ni. loo ko yogal. waa baax bi. jërëjëf sama doom ji sama rakk ji bu baax ji. jërëjëf xam nga moom dafa baax bu jéggi dayoo. maa ngi lay ñaanal de. wallaay amin yàlla nañ ko boole di jàpp booba sama jëwriñ je ndeysaan sëñ Busra Saarihu Samb mu baax moom yeddahu lahu wa nasrahu wa taala baqaahu. amin amin Serigne Cheikh Mbàkke. maa ngi lay nuyu. jërëjëf. maa ngi lay ñaanal bu baax. amin maa ngi ñaan sa borom sàmm la bu wér. amin waay. ak wér maa ngi la koy faggul. waaw loolu day bëgg naa maa ko ngi la koy ñaan sa waaw. mu faggul la ak wér. Da boo nga xam ne nii wér di dootu ci topp mukk. amiin da nga sàkk ko ci mbool. ñàkk boo ko defee mën nga ko defal moom waaw bi xaqi muhammadun tabibina al humami amiin. al mubri il amradi wal asqami. waaw yàlla na sa borom sekki ko bu mu set wicc. amiin barke ni ak dégg bi jaahi rasulillah. amiin jërëjëf. di ziar Abdoulaye Diop ndongo yi marib ndongom. waaw kay jërëjëf. waaw léegi nag sëñ Modou. waaw. lekk nañ 34 minutes ci wax yi. Ah, waxtu bi ah. waaye noonu lan ñun ñi ñoo xaw a tardé ndax maa ngi sëñ Modou dañoo tardé. Ah. bu ko defee. waaw. sëñ Modou nga dugg ci waxtaan wi tàmbali. waaw sëñ Modou léegi nag waxtaan feuille de route. waaw. bul nu xaar dara. waaw demal rek yow. da ngay indil cosaanul yoon wi. te doxal foo ci toll. doxal ñu lu ñëpp tax def tax li xaar ak yëf gunge la. nit ñi mën a dégg lu nu mën a xam. dëgg mu la nga noonu. waa bisimilah. Maxtaar nag man damaa yaakaar da nga herbité waaye da ngay te nga wàcc micro bi tuuti. Maxtaar yow sëñ bi yow ubbil wala sëñ lamp bu kii yow mi yaay ubbi. yaay ubbi de yaa yéen a ma gën a yàgg ci yoon wi yéen a yow xam yaa ubbil rek ñu dem. ah ndigal de moom jëfee rek waaw ci kon jëfe ko. ko ci am cantam rek nga ci boo ko jëfee. laata faalo gis ni waaw kay mu nga kon. lakkal isne sartun fii xabari seen alhamdulilah waaw kon lakkal isne fi hadal makaan. ñu ngi am mbégte bu baax di dellu siwaat ci sunu jotaay bi tey ñu tànn thème boo xamante ni ñun ñiy toog ci rajo bi di ko waxtaanee xam naa ñoo ciy gën a néew dégg ñii ñuy teew ñu ëpp dégg
waaye muy thème boo xamante ne thème bu mat a waxtaane la waaye sant yàlla ban ko bokkee ay boroomi xam-xam ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci lépp yoon wi li ñuy waxtaan nag mooy li ñu boole ñun ñëpp. dëgg la li ñuy waxtaan xamante ni bu amutoon tey mën naa xam sëñ Maxtaar mën na maa bañ a xam wala fu ma ko gis dama naa ko rek li ñuy waxtaan mooy sosuk yoonu murit mooy li ñu lënkali ñun ñëpp mu yoon woo xamante ni suñu borom tabaaraka wa taala sëñ Tuubaa la ko xéewali yoon yi bari na borom yoon yi bari na waaye sëriñ bii dey di suñu wéeru waaye suñu borom tabaaraka wa taala jox ko ndigal mu taxawal yoonu murit wi nga xam ni mooy sunu bànneex mooy sunu mbégte sëñ Tuubaa murit di ndigal lu jaar ci yonante bi alayhi salaatu wa salaam ginnaaw nelaw woy juróom Maam Mor Anta Sali sëñ Tuubaa woy juróom nekkee yëkkatiwul dara taxawalul dara wootewul dara yitte ji mu am mooy topp ci ginnaaw woy juróom ne ko sëñ Maam li Jóob Dagana waxee ci Irwaaw Nadim toppi ko toppiinu kem ki faatu taxawaay bi aji dund ji am ci moom di ko sang ak di ko wëlbati taxawaay boobu la sëñ Tuubaa amoon ci Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali wàccu bu liggéey dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala dund juróom benn fukki at ak benn kem ne ko sëñ Basiru waxi ndax 1820 la feeñ jamono 1860 la 80 la bàyyi la wàccu bu liggéey loolu boo xoolee muy 61 la Maam Mor Anta Sali dund ci at waaye dundam ko gépp mu buub ko jëmee ko ci yàlla mu wàccu bu liggéey bisub talaata wàccu bu liggéey ca Mbàkke Kajoor ñu yóbbu ko ca Deqale bi sëñ Tuubaa ànd ak délégation ba ne ko sëñ Maodo Diop Dagana waxee ba nu wax ba ñibbisi sëñ Tuubaa dal di féetewoo daara ja di jàngale nga xam ne li fi bàyyam bàyyi woon sëñ Tuubaa moo ko continué nga xam ne borom xam ne dañoo wax ne sëñ Tuubaa jàngale nu tolloog at ak genn wàll sëñ Tuubaa yor na ko daara ji jàngale waaye nag ba am ca weeru kooru 1882 ñenn ci ba 83 booba sëñ Tuubaa loolu sëñ Moussa Ka nee na laamiyatul afaan la doon jàngale waaye am na ñu ne mi ngi doon jàngale téere bii nga xamante ne mooy Sahaadatu Tulaab am na ñu wax loolu waaye nag Sahaadatu Tulaab gànnaar la ko sëñ Tuubaa bind ci waxit borom xam moo tax wax ju day mën a dàqu am na ñu ne Ibnu Maalik la doon jàngale keroog la Bàmba dugg xalwa keroog la na ko sëñ Moussa Ka waxe naan ba mu tàmbalee tëral mu jug di fang waajee tëral laamiyatul afaali ba ca xiyaasul masdaril afaali Cheikh Bamba daanu ndekete fam na alja di baam woyo ba ëllëg ma jalja fihlun xiyaasul masdarul muhadda min si salasati karadarada bay doo la sëñ Tuubaa toll dal di yëg am ne mi ngi bàyyi ci suñu borom toor ko tax jaar ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne sëñ Tuubaa day jàngal aji jàng ji naxu la koy jàngal ba si ci baatu faahil faahil yéen jàngkat yi xam ngeen ismu faahil la faahil li mu firi mooy aji jëf aji jëf jooju sëñ Tuubaa ko firi jëmee ko ci kenn ku dul yàlla tawhiitam mooy ko nee muy jàngal donga ba si ci baatu faayil mel ni àll da koo jàpp sëñ Tuubaa dal di tëju bi mu tëjoo diir bu gàtt dal di génnaat waaye nag xam na ni daroor xew na ndax mënta ñàkk jàngal te lii muy jàng ceet moom bu ko firee aji jëf jëmee ko ci keneen ku dul yàlla tabaaraka wa taala moom tawhiitam mooy ko sëñ Tuubaa nag daa bëggut a gaay nee mu tëjoo ci tëjum gu la gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko boroom xam-xam yi nettalee boo demee ci marché borom Daaru Muhti yi di nga fa fekk bay du bari yuy firndeel wax jii ma lay wax léegi bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko wax ne ko sunu borom tabaaraka wa taala jox na ndigal nga soppi njàngale mi xam nga dañ naan Sëñ Tuubaa tas daara ja déedéet waaye Sëñ Muusaa Ka sax dana keroog la Bàmba tasaare daara ja dal di bàyyam njàngale moo am maxraja loolu ci wér di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar danoo laylatul xadri alxames ñu xëy ajjuma yore mu tàng la Sëñ Tuubaa def discours am bii nga xam ne ñu bari ca daara ja keroog danoo dal di tasaaroo dem ala man kaana sahibana li taxallumi fal yandur li nafsihi wali thab aysu sa yahwi li jinsihi wa man bi sayrina wal yaqum bi amrina keroog la Sëñ Tuubaa def discours am bi képp koo xamante ne da nga ànd ak ñun ngir jàngalekat yi bari nañ fi ba barab xam-xam bari nañ man ngaa dem wuti beneen barab boo jàngale ala man kaana sahibana li taxallumi fal yandur li nafsihi na taxaw settantal boppam bu fekkee day wuti beneen barab bu mu jàng mën naa dem waaye ko li ma namm moom nga namm li ma bëgg moom nga bëgg
man ngaa woo ko su ci ànd ak man wa man araada maa arad naa fal yasir bi seer naa wala yaqum bi amrina sëñ yoonu Jóob Dagana nee na bi Sëñ Tuubaa wax jooju daa jëpp ni mu bari woon ay nit nee na kàddoog Sëñ Tuubaa googu dafa mel ni lu wàcc ci seen kaw mu dis gann ci seen kaw nga xam ne dana toll ci tolloo mooy misaale ki nga xamante ne mënutul a jàpp mënutul a taxaw ngir kàddu gu dis gu wàcc ci jëmmam Sëñ Tuubaa bi mu tëjoo ba seen xalaat ñenn ñi di xalaat dem ñenn ñi di xalaat toog nga gis koo xamante ne day jàpp tam bu mu fa àndaloon ñëw ne ko am njàng ñu fendoon ndax mu amatu fi nan continuer dem ñenn ñi di dabi seen xarit naa la ñëw leen toog fii de li ma fi gis ca kanam tuuti lépp ay baax ñeneen ñi di jël seeni mbokk di leen yóbbu ñeneen ñi di dabi seeni mbokk di leen indiwaat ba ñu ci ba xeer yéen fa indi woon ca daara ja dañ koo sof yóbbu ñeneen ña mbaa yéen fa indi woon dañ koo jël yóbbu noonu la ko toppoo Sëñ Tuubaa ngi tëju rek ba ba xollu ñi gën a bari ci daara ñu néew a néew des waaye Sëñ Tuubaa bi mu génnee Sëñ Jóob Dagana sax day wax ne Sëñ Tuubaa mi ngi yor lu mel ne dokk ci la sukkandiku bi muy def discours am boobu bi mu génnee gis ni ñi ëpp ci daara ji dem nan ci la daldi sóob yoonu tarbiya yi nga xamante ni moom moo ko yeesalaat ngirum tarbiya ngi xew ci saw jant yaa ko def faju aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuubaa ku ciy bañ a ànd ak Bàmba xanaa da koo xamul gumbuy gis leeru jant yem na Sëñ Tuubaa ci damay bi Sëñ Tuubaa defee discours am boobu ñu bari ñi takkoon seen saak jógee ca daara ji boo bëggoon a lim seeni tur xamoo ko waaye ca daara ñi ëpp xam nañ seeni tur te bu leen di tudd dañuy sawar ci tudd leen léegi bi Sëñ Tuubaa defee discours am boobu ci yoon boobu ki njëkk a jàpp Adama Gaye awul man amana bii wa bàyyaxa lii wa Adama Gaye Sëñ Tuubaa moo koo seeral ki njëkk a raam jëbbal boppam Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Adama Gaye ci bésub ajjoo boobu Sëñ Tuubaa defee discours am boobu sëñ Masamba Diop Sam ak Cheikh Ibra Sarr Njaañ Jasaak ñett ñi ñooy njëkk a jëbalu Sëñ Tuubaa ci bésub ajjoo boobu mag ñi it tax di jëbalu dañu wax ne bés ba ca topp mooy bésub samedi ba daa fekkoon Sëñ Tuubaa yónni woon Sëñ Daam Abdourahmane Lo mu ànd ak Sëñ Mamadou Gueye Jamoy mu yónni leen ci ba yónnente googu ban ca demee bi ndikkee dañoo fekk daara ji soppi programme bi ndikkee ñu ñu dal di jébbalu nga xam ne juróomi personnes yu jébbalu beneen dund bi xabaar yi dañuy wax ne boobu daa defoon li ñuy wax kaajee mooy yalwaane di andi dund ci daara ji foofee ca Mbàkke Kajoor lan tërbiya abada mook lamp ak sànni jaay daam ndumbi xabaana jàpp liggéey la ñu daa boole te kenn du nelaw noonu ko sëñ Moussa Ka wax ci marché kew bi sëñ ndumbi ñëwee ñu nga xool njëkk jébbalu Sëñ Tuubaa ñi ëpp ñoo ko mag ci zahir mooy ñett ñi njëkk a jébbalu Sëñ Adama Gaye ndax 44 la feeñ jamono Sëñ Adama Gaye 44 wala 45 ndax moog Lat Joor ak Sëñ Mbàkke Kajoor doon soroy at Sëñ Masamba Diop Sam 50 ba 51 Cheikh Ibra Sarr Njaañ Jasaaka 51 nga xool ñooñu jàng mu leen indi woon ci kër Sëñ Tuubaa gi waaye Sëñ Tuubaa soppi na programme ñoom danoo dal di raam dal di jébbal seen bopp Sëñ Tuubaa loolu ci weeru koor la xëyee Sëñ Maxtaar ñu ne lañ déglu Sëñ Tuubaa da soppi programme mooy la ci yàlla ci kenn mënu woon a dégg wala ngay nangu woon ko dañ koo xamul ndax kër wóori ki kaa nga ñëpp ne jàng fi jàng mu seexal ku jàngul am ñu ni moo fi daan ba ñooñ yàlla yi ñoo ko yor moo foofu dox foog kenn foogul ñëpp bokk ne moo fi daan ba buuri wolof ne lii ñu yor ko bañ duwee mu teg leen seen yëf ñu bokk ne moo fi daan ba buuri tubaab ne ñu mosu waa ji ñoo ci des mu yëg mu ne gàtt fit yëpp dem ñu bokk ne moo fi daan mu xëy déglu déggul fenn koy baj bajee ka bañ mu ñibbi këram daana na ngoogu lu yàgg daan si tubaab jamono gëmul moom boroomi kaggu Sëñ Tuubaa wasila la waaye du xar waaw Sëñ Tuubaa moom ne ni kaggu wasila la waaye du xar waaw ndax jamono boobu ñi ñu ay kaggu leen gëmoon te boroomi kaggu leen gëmoon nga xam ne boo defee discours ni ku fi am njàng andi man ngaa dem ñu bari xam nga dégg leen di perte waaw da ñu ngeen jàpp di ne am njàng rek ay waaj yi waaw Sëñ Tuubaa continuer taalibe ci yoon wi waaye tër bi xëy ca Yonent bi salaam lañ ko miné woon ba Yonent bi salaam weesoo gisatuñ kuy tërbiya ni Sëñ Tuubaa daan tërbiya anta murabbi wa rabbal amin bi harfan bi harfin fama fil jili sarwa si min fawquna si la si tamat wirasatu hatta hala fawqa hamil xalqi nahla wa di
diinullaahi daamisatun Sëñ Tuubaa dañoo fekk diine dafa rusumuha wan tafat bil jahli adduwaaw wallaahi diine dafa gil xool doo ko gis dëgg dafa kem bu la doon andiloo bay du anoox nen ba ko ba xam firi bu la ko doon andiloo doo ko andi nim ra nee na bu noonu la dëgg raare woon wal xaqu bay du anooxin wala xodaa asaro min bëri xay nin wa tiflin xaaba maskaahu Sëñ Tuubaa circonstance bii la taxawal yoonu murit ci 1883 len nag ci waxi borom xam-xam yi am na ñu notal 83 am na ñu notal 82 waaye man de 83 laa notal muy at mi fi ma waroon sëli bàyyi ko at ma la Sëñ Tuubaa taxawal yoonu murit muy mission kama Allahu alayhi wa sallam matum seydul ka gi ñoon naa ne yaay wuta sa muy tërbiya ne too sa salaam daan tërbiya waaye di ko dikkal kem na daan too sa salaam ker ba mu wootee ba mu wootee lislaam ni ko julli di daan noonu la magi taalibe bi daan dikkal Sëñ Tuubaa borom yi kàggu lem ay kàggoom ñëw waaw am na ba tey Sëñ Tuubaa di leen xiifal ci tërbiya gi la bokk di leen teg ay turu yàlla nga Sëñ Tuubaa ku tax boo réero ñu ba ñenn nag mag ñi sunu borom tubaab cour ni leen kay leen wuyu ji Sëñ Tuubaa moo yor seen mbir ku mel ne kii Sëñ Amadou Diaw Paxa Sëñ Amadou Diaw Paxa day wax ne jur gum doon sàmm moo ko annoncé ne ko demal nga jàngi yow da ngaa am jàngi ba mu jàng li mu war lépp Amadou Diaw Paxa mi raw ci soodaan bi nawi wala loxoti mbër la bayu daan ba xam seb sëriñ nag Sëñ Tuubaa lay doon te nag laqoon na ca xam-xam loo xamante ni góor yàlla mosu koo laq Sëñ Amadou Diaw Paxa waaw wér na man dig moo xamante ni dama bu ma dab dooma dab mukk nee sama diggante borom xam-xam lef moom moo fi dox kooku daa ñëw jëbalu Sëñ Tuubaa sëñ Maxtaar Kere waaw sëñ da sëñ ma Sàmba Jóob Sàmb ñooñu boo xool ku ci néewoon xam-xam déedéet sëñ Maxtaar jamono bi mu doon woote moo waaw sëñ Sëñ Tuubaa dana xam Sëñ Tuubaa dëkk woo juróom mu jàngale alxuraan yëpp soxna mënu koo tiim bi Sëñ Tuubaa bi mu yëgee Sëñ Tuubaa ñëw dañuy wax ne daa ndax nag garaatam tolloon na foofu ñu koy xoolal ba xam ku ñëw mooy kan bi ko jox ko ay ma Sëñ Tuubaa daa dugg ci daal ndax dani yor naa ci wilaaya loo xamante ne ku ma ko këpp boo sukkootoo ma xam ne motoo ma waay waaye Sëñ Omar Diop Sëñ Tuubaa tabaaraka wa taala jël julli ñaar ne ko sama borom neen man nangu lañ jëbal gi sëñ bi ko nga ci moom ndigal yàlla suñu borom jaayante ci Sëñ Omar Diop yoroon ci xam-xam loo xamante ne sëñ bi mënu su ko misaal Sëñ Omar Diop mu jëbalu Sëñ Tuubaa ba Sëñ Aliou Touré ci sëñ ma def ndar gi la taxaw dañuy wax ne takkaay bagaasam jëm ndar ne ko kaay wuti sëriñ wuy sëb sëriñ woote muy Sëñ Tuubaa sëñ ma day wax ngelaw ba noppam ndax booba tolloon na ci mag xam xamante ne nee na góor yàlla samam lef jàpplu ci samam lef mooy góor yàlla Sëñ Tuubaa mooy sa mbër demal nga wuy jéego nga xam ne moom Sëñ Tuubaa nafaata ji la ka dunyaahum wa aaxiratan jaddata diinan bilaa sayfin wala sumari mag ñi ci barab bi ba Sëñ Tuubaa bu ñëw ba mooy di leen tërbiye di leen jox ay tur yàlla tabax ñëw ne Jóob daga na wax soo boog ñoom ci wet ñoom bu ñëwee Sëñ Tuubaa di jàpp métti yi leen teg ak lu jërul da ni saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine ndax la saxaaba yi dajoon la ñu defoon gaa misaal mi war naa am ci gaa yi Bàmba saxaaba
ba saaba yi dajoon yéen magi taalibe bi faaw ngeen daj ko mettit yan yóbbu waaye suñ wàlla mënta ñàkk da ci Sëriñ Jóob daga ne day gis koo xam ne day yëg ci garab ga gën a kawe ñëpp nag ci suuf da ci nu teg ci taat bi mu tax yëkkati lan cee togg jël cin la xëppoo ko ñëpp nag yoon sikkar sa tàmbali ak xës day tàmbali du ñoom yàlla tabaaraka wa taala Sëriñ Maxtaar yàlla daa neexu taam duy ko di duy nañu bay jeexal ci kenn nosu ko dox ko di jug nañ da ñi moom yàlla ñëpp ñi bañ a xam ñi ëpp foofu ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko ñi leen ñiy jàpp yàlla Sëriñ Tuubaa doon def ci mag ñi muy jàpp jooju ndax yàlla sax dëgg ma la jëm ci moom fa ndax kat te yàlla kat xarit ba ngeen da bismillah bismillah waaw ndeysaan sëñ Modou seen li nga développé am na solo lool sëñ Baye Modou xam naa dafa war a dem ca télé ba nee na day wax ñaari béyt rek wala ñaari kàddu bu ko defee mën a lii incha allah waaw Mbacke li dem naa daa mel ni sax da nga maa def lu ma naqari ndax sama waa ji fi mu nekkoon baax na di seex barki sëñ Tuubaa fi mu nekkoon baax na lool maa ngi neexoon na ci man lool xam nga sëñ Tuubaa day koo xam ni comme ni ma ko waxee rek ndax moom nekk fi di làkk yi pël la fi leer nañu la wax moom sëñ Modou Gueye mii macha allah yàlla na yàlla yokk la bu baax a baax a baax xam nga man bi mu waxee bu tudd Cheikh Omar rek dafa sama xol bi daa sedd waaw ndax kooku day sama maam ndax bi mu ñëwee ci sëriñ bi moom njuga xëri la tuddoon mu ñëwee sëriñ bi dañu ko sàmmeetikal yawma bi Omar afdalu min njuga xëri mooy borom qaharta xal man labiban saalihan umara xillul kiraami lazi fal fadlu xal musira nga xam ne Sëñ Tuubaa amul gone Sëñ Tuubaa maanaam mooy koo xam ni ñi ñëw ci moom ñëpp kenn ku ci nekk bi nga ñëw ci moom fa nga nekkoon da nga ub làmb barki Sëñ Bàmba maanaam lu ñu tax naan xawaytu ma hawaahu saabiquuna wa jaani qawmun muraafiquuna ndeysaan moom noonu la demee te noonu himmatul aliya bi nga xam ne ci la yar ci ay ñoñam te xam nga moom gis nga bu koo xam ne bi muy ñëw moom fi nga xam ne fi la fekk àdduna mu toll fa ñi nga xam ne ñoom la jëloon def leen ñu seen ay référence masaayixi sayiduna al jaylaani wa saasili maahu tijaani aimati fi lfiqhi maliki al ali wa saafi wa xanafi wal xanbali nga xam ne yitte ju mag xam nga yitte ji ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars da nga yar ci yitte jooju nag day mel ne yat woowu sëriñ bi laataa mu ci sàmm kenn da ci njëkk a sàmm boppam ba noppi Sëñ Tuubaa maanaam balaa muy jël dara di ko def muy di ko essayé feneen da koy essayé ci boppam ba mu valable himma jooju la am ndax xam nga léegi wax naa la ko mu ne ñii ñooy sama sëriñ Malick kii kon Malick masaayix Seydina al Jilaani ñee ak ñoom la ay imam la Cheikh Ahmad Tidiane Sarif ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñoom la wax na ñoom ñooy sëriñam mu dem ba naan radiya anni sibtuhul Jeylaani ak radiya anni sibtuhul Tijaani yaa ngi dégg Abul Hasan Saazili radiya anni sibtuhu Abul Hasan waaye léegi nag xam nga yitte jooju xam nga nee daa waxoon ñooy sama sëriñ Cheikh mu jaay ba ci yàgg mu ne gërëm nan ma demaat ba ci yàgg mu naan lii xuttama faaqa bi hil Jeylaani yàlla jox na ma lu kawe la du yoroon te ñoom ñoo waxoon ñooy sëriñam lu kawe la jéy
fuqta ma faaqa bihi al-Jaylaani maa la ko wax alayhi ridwaanu allazi a'laani barki sëñ Tuubaa daal di teg ci tammamta lii bi ma bihi Tijaani faaqa wa kunta liya bil marjaani Allahu akbar Cheikh Ahmad Tidiane Sërif lam yoroon maa ko mottali waaw ila yaqutta ma bihi Abul Hasan maa la ko wax faaqa bi xidmati nabi jaddil Hasan li sëñ Lamp di wax rek nee na lu ñu fi wax daal sëñ Tuubaa ko bind waaw te yii nga wax nii yëpp moo ko bind wallaahi moo ko bind. moo ko bind de waaw waaye léegi pour wax la itte ju mag ji itte jooju la am mu ñëwaat ci borom ngir daal ni warastani fiqhal imaamil Malik imaamil Malik lam yoroon yàlla doon loon na ko maa ko yor léegi billaahi. borom ngir la wax de mu ñëwaat dani wajjatali min ka munan latifa wa qultali fiqh abi Hanifa Abu Hanifa lam yoroon yàlla jox na ma ko maa la ko wax te ci nja waaw ci barkeem ñooña nga xam ne ñoo nekkoon ay sëriñam ay ñi koy gidde ci yoon bi waaye sëñ ba loolu yomb naa misaal nit kuy doog a ñëw ci atelier téer booy doog a ñëw dañ lay yónni ngay jënd ay wëñ ak di bale atelier bi di root ndox yi da ngay dem ba mën a ñëw léeg-léeg nga ñëw loo xam ne sax waaye dëgg la de loolu la yàlla dogal dama bëggul woon sori waaw dama am benn kii bu may def ci télé bi di incha allah moo tax waaye incha allah nan la yeewi waaye Maabo Lam di bàyyoo soxna Awa Lam mi nga xam ni fii la nekk ci rajo bi di journaliste Baye Maabo Lam ñoo ngi koy siyaare di siyaare waa Tamba gépp nee na nag mi ngi leen di waajal invité yàgg yéen sëñ Lamp ak sëñ Maxtaar ak sëñ Baye Modou ak sëñ Abdou Lahad fële ca Tamba bëgg na daal ñu def fa lii mel nii kër sëñ Touba ga ca Tamba incha allah bu ko defee sëñ Lamp acca sëñ Maxtaar bismillah lam tafaddal ya Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridil Bouchra macha allah waaw est-ce que jërëjëf macha allah sëñ Baye Modou tubaarkàlla yàlla na ko yàlla sàmm sëñ Modou Gueye tamit tubaarkàlla ci waxtaan yi wallaahi na war yéen kay daa leen doon ubbi rek man koy waxuma fi dara. dañuy fi ne ñu taxlixaat rek dañuy settantal tuuti rek jox la déet mukk déedéet loolu kay sëñ bi. barke sëñ Tuubaa déglu ko waaw bàyyi li ngay def dafa wax dëgg dafa wax dëgg ah ñëw leen ci rabbi asaawaka bil himmati sëñ bi. dafa wax dëgg xam nga li mu wax dafa ñoo wan ni ndekete sëñ Tuubaa yàlla mi nga xam ne moo gën a màgg ñëpp moo ko doon annoncé lim ñuy wax ni loolu lañ ciy déggee ndekete loolu lañ ciy dégg de ndekete nit toogul ba mu neex ko rek xool sëñ Tuubaa naan moom kat julleem bi bari na alxuraan ji neex na ma jébbalu ci moom déedéet dañoo déggee ci waxam ji ne ndekete yàlla mooy annoncé sëñ Tuubaa nit yàlla kenn ku ne kàddu yàlla ñëw ci yow ak yow loolu la de moom sëñ bi loolu ci sëñ Tuubaa rek dëgg de waaw day mel ni mu ko waxee ci sëñ Modou Gueye jëmoo wax ko ci keneen wax ko ci keneen wax ko ci keneen wax ko ci ñoom ñëpp ku ci nekk yàlla ne la këpp ne la sëriñ Tuubaa mooy sa sëriñ non loolu beneen affaire la moo tax dafa leeree nag ci Sëñ Ibra Fall moom wallaay waaw mas na xibaar ak njëbbaloom ba wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe kon dafa waxaaleel ñële sax dafa waxaaleel ñële waaw ñële tamit kon yàllaa leen wax ni Bàmba moo leen moom ñooñu daf leen koo firil sëñ bi mu ñëw sëñ Tuubaa moom daa gis leeruk sëñ Tuubaa ci nelaw njort ni lii mu gis leeruk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ndax dana woon leer gi moom dër bu ñuul attanu ko naa bu ma xëy suba danaa dem Saam wala ma dem Makk wala ma dem Médine siyaar ci Seydina Muhammad ndax leer gi moom li ma ko gis bari na waaye la ko leer naa ñëw leer gi mu gis leeruk sëñ Tuubaa la may wax naan maa daa fa ak mbal Tuubaa fa laay dal dëkkal fa bàmb naa yàllaa ngi ma boole moom ci ay nelaw ca booba bi ma koy gis damaa njortoon leeru Yonent bi salaam waaw moom ci nelaw la gisee leeru sëñ Tuubaa gi xam nga dëgg la xam nga boobu li sëriñ Moussa Ka waxoon te sëñ Cheikh Thioro Mbacke wax ko ci arab mooy dafa wax ni jamono boobu àdduna si dafa mel ni dafa lëndëm këriis moo tax ñi yàlla namm ñu gis sëñ Tuubaa te bëgg ko te gëm ko yàlla da leen di jox lu mel ni benn lumière wa dahru kaana zalaaman qablahu wa ata badran sara bandama layla zalaami sadia l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant ci sowub jant fépp loolu wala làmbaay ci yàlla fu mel ni làmbaay si mur xaana nga dëkk làmbaay ndel ni dayoon nit yàlla boobu àdduna dafa lëndëm këriis làmbaay la waaw jamono jooju waaw lëndëm la ci Baye Moussa Ka jublu moo tax làmbaay
waxuma moom la nag damaa jàpp ne làmbaayu muuru bu lëndëm la làmbaay ak làmbatu wala déedéet zaaka allazi xad jaa wa diinu mayitun fa ahyaahu shaxsan fil amaakini maasiya waaw ëpp tëlaw loolu si ama jaw fa sëñ mat jaw paxa nee na waaw bi sëñ Tuubaa di ñëw diine daa dee wet xawta dee de daa dee wet mu dekkal ko def ko jëmm joo xam ni dafa taxaw lekk ba suur sangu ba set sol yére yu rafet da ngañ di dox di dem di dox nag ba tey fa ahyaahu shaxsan fil amaakini maasiya moo tax li nga wax ni Cheikh Issa Diène bi nga xamee ni jàng na xam-xam def na li mu war a def lépp même Cheikh Issa maam Cheikh Issa Diène tala ca cun dafa tëdd mënut a nelaw mu jug di jàng alxuraan guddi naafila di jàng alxuraan ba muy agsi ci wa biirin muhattalatin wa qasrin mashid nee na dafa mel ni dafa nelaw yu gaaw lu gàtt fi mu toog di jàng ci diggante soosu rek mu gént rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko nàmpal laa ilaaha illallah ilaha illallah mu ni kam-kam yeewul daal di wax ni daal faaw mu seeti ki ñuy wax ni moo ne ci Kajoor ci Mbàkke Kajoor muy Cheikh Ahmad Bamba Touba boobu sëñ Touba ngi Touba tur bi siiw na fépp moom sëñ Touba ndax loolu wér na moom nga xam ne Cheikh Issa sunu borom moo yontoo sunu borom moo ko wan ci nelaw suñu borom moo ko wan xam nga li ma doon kee maxtaar ma kee sëñ Mor Kayre daa ma nga ma boole moom mu yema mu ci nelaw wan ma melaw yeneen ba dootuma selaw ndax ba mu jógee ci mbëkk mag ba mu jógee ci njëkk màkk laa namoon ak Madina ak Saam ndeke Mbàkke laa jëmoon ndekete leerug Bàmba gee ma ñoddi woon may dox di pem-pemi ba yàlla ma ko woon ma nga ma boole moom mu yema ci nelaw wan ma melaw yeneen ba dootuma selaw nga xam moom leer gi mu gis njott leerug yoon sa salaam la léegi li yéeme mooy bi mu ñëwee ci sëñ Touba jébbalu na sëñ Touba di sëriñam booba fekk na fa sëñ Masamba Diop Saam waaw ñu waaw ci cosaan ci ay dëkk ñoo bokk Kajoor sëñ Touba da ko laaj ne ko ana koo xam ci dongo yi ci ñi fi ne mu ne ko sëriñ Masamba Diop Saam mii de xam naa ko mas na maa jaar sax ci moom sëñ Touba woo ko sëñ Masamba Diop daal ni ko moom di dëgg la mas naa nekk ci man as ndiir waaye ca booba it xamoon naa ni faw ci yow rek la jëm si ndax dafa maa mës a nettali ni daa gént nekk ci diggante weer wi ak jant wi te gën a jege jant bi te ma xam ne yaay jant bi loolu de mooy ñàkk natt daa gént nekk ci diggante weer wi ak jant bi te gën a jege jant bi ma xam ne ci yow la jëm si yàgg loolu tax jiwul ci garam sëñ Tuubaa daal ni ko nag instant mi xobu xël la xajul ci gémmiñ ak teef laay xajul ci kon ñi si la sëñ Tuubaa woo ñu yeewu yu dama doon leeral ci ni li muy wax ni ndekete sëñ Tuubaa yàlla mooy annoncé ñëw sëñ Tuubaa ak ak wooteem waaw ajjuma jooju fi may daanelee ajjuma ji muy wax nii xam nga ni sëñ Ndaam nee na dafa ànd ak sëñ Modou Gueye jëmooy sëñ Ndaam dafa demoon dëkk bu ñuy wax ci kër sëñ Madou Asta Jaxate waaw meewlu ca meewlu waaw ca Mbakol gis nga sëñ Madou Asta Jaxate dafa waxtaanoon ak borom sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ci ni ko borom jamono moom dana woote yàlla na leen ko waaye boo ko njëkkee gis nang ma ko wax bu ma la ko njëkkee gis wax la ko sëñ Ndaam moom ku yéeme la ndax moom bi muy dem ci ginnaawam la sëñ Tuubaa wax rabbi asxaabaka bil himmati waaye ma ngay annoncé ji moom it wooteeg sëñ Tuubaa ca boobu sëñ bi wooteegul waaw nga xam ne ko gisee rek xam ne ni kii moom dina woote kii mooy Seexul Xadim mi war a dimbali jaag xam nga daal ngela sëñ Ndaam kéemaan la mu ñëw ci sëñ Modou Asta Jaxate ni ko nag mandarga yañ doon waxtaanee man ak yow te ne ku njëkk a gis sa morom wax ko man gis naa ko ci Cheikh Ahmad Bamba mu ni ko nag fekk boobu mu ni ko soxna Jeng si la libaas dafa toll ci sori lool moo tax ma am ngàntal dem waaye ne kon damay ànd ak yow ñu dem ci sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor gi sëñ Ndaam jógee nii nee na biñ xëyee loolu alxamis la ci yor-yoru ajjuma bi soxna sa am tout tànk nga xam ne daa maase ak yoonu murit mu maase ak yoonu murit sëñ Amsatu gis nga soxna bi mu amee tout tànk sëñ Modou Asta dafa wax sëñ Ndaam ni ko dama la ko bëgg a tuddee mu ni ko nag nañ ko tuddee sunu sëriñ ba ñu daa jàngal muy sëñ Masata Masata Penda sëñ Masata Binte
daat fay jógee nag ñu tudd ko mu ñibbisi ñëwaat Mbàkke Kajoor fekk fi wooteeb sëñ Tuubaa moom it bi mu ko fekkee ci saa si dafa jébbalu ci sëñ Tuubaa sëñ daam ci juróom njëkk jébbalu ci sëñ Tuubaa la bokk. non suñ nga dam xam waaw moo loolu sax sëñ Tuubaa ko wax da ko ni fa nga bàyyi ko mun ko man sax de diw moom dafa naroon a ànd ak man ñëw wuyu si ci sa woote bi waaye dafa am gan ak tout tànk gu fa feeñ loolay ngàntam mun ko wan waxtu la mun ko ajjuma ci yoor yoor ci waxtu sànga mun kooku ak yoon wi ñoo maase moo tax bi sëñ Hamzatu màggee Sëriñ Tuubaa moo soppi turam ci masatu woowu tuddee ko Hamzatu cay pitalaw tey li mu soppi. waaw sëñ Hamzatu jaxal sëñ Maxtaar macha allah. waaw moom de dafa mel ni. tey moom di ma ray moom tey man moom damaa nagam. tey moom di ma ray suñu moom. ndax si seex. Mbacke. gaa ñi dañ ma pinti panta. ëpp naa def de. gis nga seen waxtaan wi riche na façon riche boo xam ni. njàngin wi ci feeñ. mooy doon gi yonent yàlla Muhammad Sëñ Tuubaa doon na ko. sallallahu alayhi wa dëgg sallam. la loolu moo feeñ directement waxtaan wi. xam nga ni nii Serigne Modou déparé. noonu la lislaam déparé. lii Baye Modou Diop wax Sëñ Tuubaa bi mu déparé wooteegul yoon wi. noonu la déparé merci. maanaam ci aqtab yi. ba pare di surafa. ba pare di sawi la am. yaa ngi dégg. waaw. moo tax ñi nga xam ne ñi ñoo war a doon ñooñu am seenub cër. kenn ku ne faaw nga branché wu ci Sëñ Tuubaa ndax da ngaa yor prise boo xam ne daa war a takk. mu mel ni kenn ku nekk ci ñoom yàlla daf laa joxoon ab fil monté ca ab projecteur. ne la boo. muy dox wallaahi xam nga Sëñ Tuubaa. waa kay waa jërëjëf sama. waaw waaw saa Touba la. waa kay ñu ngi lay seet Diop sëñ Modou Diagne gis nga Sëñ Tuubaa. il faut ñu def attention bu ñu koy waxtaanee. pour di ci jàng ngir nit ñi gën koo xam. seen waxtaan bi dafa xamle Sëñ Tuubaa te boo dégloo. li mu jëkk a doon ci yonent bi mooy maamadat fatratun min ar-rusuli ila basharat qawmaha bikal anbiya mooy li nga wax yàlla moo ko doon annoncé. ndax kum fi indi ku ne da lay jox dara ba nga xam ne dara nga mu ne la lii ma la jox mooy dara mu naa mu ne ki koy complété ngi ñëw. caa yàlla nga xam as cof doo nga jeyor. waaw cof nga ceeb looloo waral kenn ku ne ci moom da ngay dem ba càgg nga xam ne ah man fi ma toll nag léegi ku ma àggale ci yàlla laa soxla. léegi dépassé naa jàng. ñi ñëwoon ñooñu ñëpp danoo jàng ba wannu lef. nga xam ne bu dee jàng fa mu yem ñoom yem nan fa. léegi li leen dese mooy àgg ci seen borom. àgg ci seen borom wallaay dëgg. li taxoon Sëñ Tuubaa bu baax mii tamit bi mu ne bërët di dem da ma fa ma waaw. il faut nit ñi xam ko mosoo gis ci àdduna benn seyxul murabbi bu toll ni Cheikh Ahmada Tidiane yi wala Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wala Cheikh Abou Hasan Saasili wa misluhum radiallahu taala anhum wa nafana bi barakaat yi deeti xaaj ci wuti leneen dëgg la loolu mënul nekk ñoo ngi koy seen wér sax dañ ko ci wax. mas tekkiwul sëriñ xanaa kon jiit lay. samay idole lay tekki samay royuwaay ñi ma defoon kilifa xool leen ñu man ci yoon wi ñooñu laa defoon royuwaay loolu lay tekki c'est ça ca. xam nga ko waaw. sëñ Lamp xam na ko. waaw parce que xam nga ko léegi sëñ bi idole la ci dublu loolu xam comme man dama bëgg a dem ci sa borom te gis naa ni kii àgg na ci borom xaaral borom ñëw ci wirdi wi def li wirdi wi def ngir nga am waaye bi mu àgg ci borom wirdi wi ba dafa xam ne lii taxu ko jóg ay dëgg la xam nga loolu sëñ waxtaan. waaw sëñ Bachir di wax ci Minanul Baaxil Xadim. waaw ndax sëñ Tuubaa daan toog ba mu yàgg mu ni yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran. ngeen dégg nga ma arfan bi arfin waaw kay nag. kay. bu ko masaa wax. waaw léegi ñu ne ko Mbàkke. wa maa faalul maj noonu. mu ne huwa taalikal jawlaan. waaw bil masaayixi. waaw wa axsil awraadi. xaman kuusifoo loo annahum laysu bi muhaqqiqiina ba'du. jërëjëf
jëfi def jooju mooy wër daan wër ci sëriñ si waa léegi nag ku nekk ma jàpp sembi ci di jël sa wérd waaw waaye nag ba ma demee ba découvrir ni lay so bi ma xàq xëy na baadu xam nga yàlla waaye mbir ma dëgg daal du secret wu dëgg daal nekkul foofu daal léegi dimension wax bi foofu la ne léegi nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko yàlla dikki woon bàyyi ba mu jot mu wàcce ko ñu néew kuy gëm baa ñu bari dañ ci gaañu ndax du ñu xam lu dul yonent daa jàmp dañ dul xam lu dul yonent dañ ko dul xam de duñu ko xam duñu ko xam ñi ma doon xutbaa neeg rasulillahi gi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëñ bi fan ñooñu ay fan si sëñ Tuubaa lan muy sax ba Tijaan Sërif day laa di Abu Asana sax ñoo sëñ Tuubaa da fan ni nu mel mu ne ñii nii nu mel nii man ci ñoom laay jëm roy leen ndax dana nii nu mel daf ma neex kenn ku ne mu wér di sa wér ba agsi fi ak salxaaya nga xam ne mu xam ne lii la moom mu ne ëpp na loolu bëgg li mu soxla ëpp na lii loolu nga di raddiye andi léegi raddiye andi loolu dama leen bëgg la leeral foofu tuuti fu nit ñi déglu ko attentivement xam Sëñ Tuubaa mooy kan waaw jar na ko de ndax tijaan bi xam ni murit la ñu bañ a wax loolu il faut bu ñu koy wax day lu boo xam am na noo koy leeral da nga leen séparé waaw da nga leen di séparé ci séparé wu nu benn la ceen xanaa kon bi mu naanee ci ñoom moo tax mu ne fokk lu wér den yórdul murida loolu avant muy jóg la fi loolu bi parce que kenn ku ne naan ni ci yow ba su fekk ndax bi sawil am dañu ko waral kenn ku ne day dem ci sawit ba borom bi ni ko wérde wi li mu waxante woon def nga ko ba àgg nga léegi bu la neexee ma jox la nga présenté ma man ci wérde wi mu ne ko waaye kon damay fa rasulullah mun naa ma ne ko solowuma loolu direct laa bëgg jëm ci moom nga xam ni tubaab moo rëy bët bàyyi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne raddi anu mooy raddi anni jooju nga jaar gi mu jaar ci tarixa ba borom tarixa bi xam ni kii jàmbar moo man ci tarixa bi moo ko andi raddi ja si maxtaar ku deful dara dina la gërëm déedéet mu ngi lan ñëw lan ànd ak yonent bi ñëw gànnaar boo demee ci ikmatu ma ca si mu la mu jëm dagana wax na ko Serigne Bassirou wax na ko bi nu dajeeg moom ci gànnaar dañu ko ni borom wirdi yi noo ñëw di la gërëm bëggoon a cumuler seen wirdi yi boo muy benn ñu jox la ko nga présenté leen sëñ bi nangu ne wa si yonent bi ne ko waa dafa waa lu mu doon ndax yow loolu sa mbégte des nañ sa xol mu ne waaw lu mu doon ma ñëw ànd ak sama sëñ yi nga xam ne kenn ku ne maa la gërëm maa la jox wirdi araf sama yaddin bi yaddin léegi lan la mu ne kon damaa gis ni seeni cër rek nga ma jox waa xanaa man amunuma amub cër waaw ca gànnaar ci weeru ko jox ma seeni cër wa cër loolu ba am dëgg la yonent bi ne ko ah kay baat bi nga tontu la ko ne ko ah kay xaaral léegi ma dellu ci sa borom nga am sa cër bopp bi mu amee cër li ko yonent bi ne ko tuddee mooy wér du murit ci yàlla direct ñu ci yonent bi lan na yor moon ñëpp boo ko xamee wallaay dëgg la moo tax mu ne wa kullu wérdi bi ko suñ bi wax boo wooteegul sax yoon wi wa kullu dëgg la de moo tax li xuttama faaxa bi Jeylaani li ngay wax nii waaw li ko andi mooy bi nu ko bi nu waaw léegi comme moom ci yonent bi dañ demoon di wax bi nu demee ba wax ñoom ba noppi bi nu demee ba wax ñoom ba noppi nga da ngay daal di gis ni ñoom kon léegi na yonent bi lan yemoon ñu jox leen yàlla jox yonent bi mu jox leen mu séddale ba mu séddalee ndeysaan léegi nag moom it mu jëlaat yonent bi jëlaat ci yàlla jox ko ñoom ñuy gis ñu ne ko kon léegi noonu dañ laa gërëmoon ba bëggoon laa jox lii ñu la joxoon léegi boole kook sa bos yóbbaale nu moo tax boo demee wirdu yëpp moo taxoon Sëñ Tuubaa amoon autorisation amoon droit ci joxe wirdu yëpp ba nag Sëñ Tuubaa ba seex ca xaadir ga wirdu jox na jox na ko waaw
Signaalu Seck Wanaar. signal yu set ba léegi fleur. jox na ko borom daaru ba tey ca borom daaru moo ko jox sëñ Moussa Ka. dégg nga kon léegi ndeke wér di yëpp dafa daje ci sëñ Tuubaa loolu nit ñi dañ ko war a jàngale gis nga loolu fii la réew mi toll xam nga réew mi fu ñu toll sëñ Boussa sëñ Modou mooy seen xam-xam yu rafet yi ngeen tasaare ko ci mbooloo mi nu xam ne sëñ Tuubaa moo fi nekkal ñooñu dëgg la. nit ñi nag gëmu du dañoo jàpp ni tijaan daa beru ne xaar beru ne murit beru ne loolu ci loolu dafa war a jeex ñooñu ngay wax seen ba loolu moo waral li xutta ja li xotama faax bi Jaylaani alayhi ridwaan léegi nag bi mu ko kimilee ba ñëw nag doon xaadimu rasul moo tax tuddul al murid mu tuddul al xaadimi ya tuddul al tubaawi yu wirdu tubaawi yu mën na nu ko tudd waaw. wala mu tudd wirdu mbakki yu wala bamba wi waaye daal waaye moom maaxuus la ko tuddee. am déet. waaw moom waaw kay moom xuus. mooy yaatal gi rek. waaw moo yaatal gi. muridullaahi. waaw xam ngi nga noonu waaw. léegi nag muridu lay moom Sëñ Tuubaa comme moom danoo jox ay magi taalubeem nga xam ne ñooñu ay magi taalubeem lan ginnaaw ñoom la yàlla jox cër yu toll noonu ñu ëlbati ko ni ko léegi noonu dañ laa joxoon pour nga présenter nu du ñu ko dindi boole kook li nga yor téye mu boole yëpp kim la. loolu moo tax Sëñ Tuubaa saa buy wax ci yàlla faaw mu indi repère ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wala mu indi Abou Assane Stadali wala mu indi Cheikh Ahmad Tidiane yi waaw dëgg la de. parce que sëñu tul dem saa ñoom parce que dafa diggee ak ñoom ñu jël seen la leen yàlla joxoon lii xuttama faaxa bihi Jeylaani tamamte lii bi ma bihi Tidiane lii xuttama faaxa bihi Abul Assane jooju looloo ko waral ndeysaan. ci yàlla. nga xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa tey léegi mooy jëmmi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci ndono ak ku ko mas a doon léegi nag li fekk ñeenti téeméeri at yi mu bindoon yàlla moom am na kàttanu bu ko neexee indi keneen waaye fii ak ñeenti téeméeri Sëñ Tuubaa moo présenté loolu lépp ci àdduna ay dëgg la dégg nga ma loolu mooy xam-xam ci yàlla. cëm. anta allazi sirta waaw lil akwaani waasitatan. xam nga dégg nga ma mooy li nga wax ni. waaw mooy loolu waaw nga xam mooy kawnu bi adduna bi. waaw mooy seen waasita ci yàlla sunu borom fi mu ne subhaanahu wa taala. al awliyaa nujuumun wa shamsu ahmadu bamba ahmadu bamba ca yàlla inal maarifa kullan li cheikh ahmadu bamba. léegi sëñ Lamp. waaw. nga ni wér di maaxus waxal maaxus minallahi. bi waasitati. waaw waasitati yow ji na. waaw góor waay. waa si tati jàngoog bi waa si tati rasulullah xam nga loolu waasitati jàngo. waa si tati mooy daa jaar ci yonent bi ñëw ok. léegi nag ñun nit balaa kenn dem da ngaa jaar ci moom. waaw léegi nag léegi nag nu wàccaat nag léegi fi ngeen nekkoon ci mag ngi doon ñëw ci ñoom ma daga day dellu nga continuer léegi deuxième passe bi déet foofu baax na fii waa dé deuxième passe bi dafa baax ndax fi ne déet sëñ Modou faaw nga wax mosaan cosaan dara. yi wax nga cosaan yow fi ne yow waxtaan wi nga andi man des na ci waxtaan ba suba yow li nga andi nii waaye lii nag mooy tam bi nag lii lépp ci la waaw léegi yaa ngi dégg Oui. mooy ñi nga xam ne ñoom la sëriñ moom lay yonent bi noonu la ko nu ko doon annoncé si Abubakar Sadiq mi ko jëkk a gëm bi ko yonent bi ne Abubakar mun naa mu ne ko yaa Sadiq mun naa mu ne ko man yàlla daf ma yónni maay yonent bi ana Muhammadun wa ana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Abubakar ne tekk xool ko yonent bi xool ko mu xam ni kii wax na dëgg wallaahi wax na dëgg. waaye bëgg na ko wutalul lay ndax nit ñi waaye waxu ko waat bi mu koy wax bi mu koy bëgg a wax ni waxu ko ngir wedd ko war a ngir test ko da ko doon wutalul lay bu génnee di wax lu muy lay ni ko waaw yow yonenti nga moom man gëm naa ko man ndax loolu du ma bett ci yow waaye yow luy sa preuve xam nga du laa jóg weddi daal waaw ndax yonent dafay am mu'jiza goo xam ne soo ko wane ñu xam ni kaw téef la lii mu jommale na ñu mën caa jaar gëm la makaan xawlillaahi mu ne ko waaye Aboubacar loolu waruma ko laaj mu ne ko yow sa l'âge de 25 ans mu ne ko génte woon weer wi fàq dugg ci sa mbalaan nga làmboog moom ok. làmbaay yow ñu laa firi fépp mel ne làmbaay yow waaw làmboo prêté so waaw góor waay góor waay. mu ne ko kay mu ne ko ba nga ko laajee à labbe ba lu mu la wax mu jox ko loxo ni ko foox loxo du ko kon wax nga dëgg anta rasulillahi man awwalu man aanama bi ka man daal di ko ne sama firnde manit mu ne ko mooy bari naa alal bari naa xam-xam am naa juddu lépp bàyyi naa ko ngir yow ay gone.
oh ba leen lay yónni man léegi Omar téléphone wuñ ko kay ok Ousmane téléphone wuñ ko kay Abdourahmane Ibn Awfi niñ ko téléphoné données yi yonent bi ak doon Sall kon waaye sëñ wax bi nga dëgg waaw waaw ciy sëñ Tuubaa yaay wax nga dëgg sëñ Daam Abdourahmane Lo ca mag ña la démb la waaw. dafa jiitu sax feeñu yonent bi ci saayir waaw moom kay kii man la ndax nettali nan xisa fii ci njaareem am naar ñëw na fekk sëñ Tuubaa toog mu nuyu ko ni ko Mbàkke damaa gis seen bind xéeroo ci asaabul kaaf mosuma dégg nga nett ci ko bu bëggoon na cee laaj dangaa amul droit ci wax ci wala da nga cee bëggut a wax xam dañ cee waxagul sëñ Tuubaa ne ko yeggal suuf mu toog muy mu woolu sëñ Daam sëñ Daam dina mel ne mu ne ko nuyul kii mu ne naar bi laajaatal li nga doon laaj mu laaj la mu laajoon mu ne ko nettali mu ne ko ci gémmañu boppam kii bokkoon na ci asaabul kaaf ànd ak moom dem xam nga kon xam nga kooku waaw kon bilaa sëñ Modou bismillah lay yow da nga doxal ba ci kaw sëñ Modou sëñ Mokhtar doxal da nga doxal yow kay suñu Muxtaar mënu ko bàyyi asi sëñ Modou man ma lay tax xaar fi dama day màggaale xam-xam bi ngeen indi kenn mënu ko dindi xam-xam bu leer nañ sëñ Modou mosalaat ñu dara rek waaw ni ko suñu Muxtaar waxe waaw léegi man dama bëgg na nga def tawaasul jàllale àggale li ngay wax xam nga yaa ngi toll woon ci bi sëñ bi sosee yoon wi ak mag ñi ñëw bokk si ci ñoom ba yoon wi nga xam ne kon tàmbali naa sosu tàmbalee dox ci Mbàkke Kajoor waaye léegi loolu dolli ci loolu ak après Mbàkke Kajoor la na xew ma nga noonu ndax tey sax dinaa yokk ba 40 ñu doog a ubbi ligne bi incha allah waaw sëriñ bi mu woote yoon wi ca Mbàkke Kajoor am fa temps bii nga xamante ne moom la fa am mooy yàggu fa diir bu gàtt la fa bàyyi ko dem Mbàkke Bawol bi mu ñëwee Mbàkke Bawol it ñu bari ci mag ña fa doon jébbalu bi mu ñëwee Mbàkke Bawol ku ñuy wax Baye Conk Baye Conka mooy njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa Baye Conk ba mu jébbaloo ki ci topp mooy bàyyib sëñ Muusaa Ka Baye sëñ Muusaa Ka sëñ Moussa Ka waaw sëñ Muusaa Ka mii bàyyam ci ñi njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa ca Mbàkke Bawol la bokk nga xam ne sëñ Tuubaa bi mu xam nga Mbàkke Kajoor fi la ñaar fukk fi la bi fa sëñ Tuubaa jógee fekk na ñeent fukki taalibe bi mat ba tegu ndax Cheikh Ibrahima Fall fa la ko fekk waaw yaakaar naa yéen a ngi waajal proto Cheikh Ibrahima Fall ñu bari ci mag ñi ci Mbàkke ko fekk tani nit day ñëw sëñ Tuubaa def ci moom lu yéeme bu demee ca pa mu dëkk ñeneen gis ko gis yar bi nekk ci moom gis may gii di feeñ ci jëmmam ñu ne ko ana foo jógee waaw ñoo xamal ko fa la jógee ñooñ nag dal takk seenu saak ñëw sëñ Tuubaa ba ko jëbbalu déglu ma wax la tuut ci mbooti Baye Coon moo njëkk jëm na ngërëm lu rëy ci Bàmba moo doon moo njëkk jëbbalu ci Seexi Bàmba ba mu ñëwee fa Mbàkke mook saa baay ba loolu ndeysaan loolu sëñ Moussa Ka moo ko wax nga xam ne waaw sëñ Tuubaa sëñ Jóob Dagana nee nag sëñ Tuubaa day mel ni yoon biir dëkk bi ngir dala gaa fu ñu nekk la nit di bàyyi ko jëm sëñ Tuubaa ñenn ñi di ñëw ngir yitte jamono ñenn ñi di ñëw ngir xat-xati jamono ñenn ñi di ñëw ngir ay ñenn ñi di ñëw ngir danoo bëgg a maneeg seen bopp ñenn jafe yooyu nga xam ju nekk nit da sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa te yoonu murit wax ni ko sëñ sa l'islam to sëñ lamp mi waxee léegi nga xam l'islam jëpp daa mel ni dafa lëndëm dëgg la dangay séntu ca kaw gisee li mu yor ba ngay topp lamp bi di tegtaloo sëñ Tuubaa mooy lamp bi dëgg la l'islam kët ba génn gàddaay ci saw jant fépp mel ne lambaay Cheikh Ba jiili ni yà kulli jiili ma jiili waaw yà ni yà lay waaw léegi jëlee nag dimbale man yan ya man gën a yay ci Bàmba doon xab si mu xam nag may yi dana complété defar gi dana sotti waaye nag faaw mu tegoo ay coono moom jëmmi sëñ Tuubaa ji mag ñi bàyyi koo fu nekk ñen nat ci njaboot gi bàyyi koo fu nekk ñeneen ñi jafe-jafe adduna leen sëñ Tuubaa di ñëw Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol bu ñëwee diir bu gàtt la fa am waaye nag ñu tàmbale di ko teg ay coono sëñ Tuubaa bi ñëw Mbàkke Bawol coono yu métt ndax bi mu départ jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala ñu bari ci borom der bu ñuul ñen nat di ay mbokkam dan naan yàlla de kenn du ko songi nii wolof day wax ne ku la romb xil wu neex ba mu tëbee yàggul mooy ku la romb xil wu neex a neex boo ko yàkkamte léegi mu arrêté ba mu départ yàggul sëñ Tuubaa wax nan ko waaw sëñ Tuubaa wax ji wax na ko ku la romb xil wu neex ba mu tëbee yàggul ñen nat ci ay mbokkam dëgg la nga xam ne bi mu ñëwee Mbàkke Bawol jàkka ji sëñ Tuubaa daan jullee dawul nangu mu jullee fi ndax bu dikkee jàkka ji faaw ñu jiitu ko faaw imaam bi taxaw am na coo xam sax du waxe rajo donc doo ko mën a leeral
loolu la nag. waaw ci mbokkam ñi ko gën a jege ñëpp ci mbokkam bi sëñ Tuubaa ne bërit danoo jàpp ci la fa mbubu ni ko do sotti nga xam ni sëñ Tuubaa dafa mujj sos jeneen jàkkay boppam jàngi ni root bi nga xam ne mbooloo moomu ak jàkkaam jooju dana fees dell ca ñee seen jàkk du fees mbooloom xeeblu seen mbooloo jàkkaam xeeblu seen jàkk ñu di ko métteetal di ko lor ba sëñ Tuubaa bàyyi ko fi ñëw Daaru Salaam wala mas daadat loxo isaayatu naas fi Mbàkke Bawol wala mas daadat loxo isaayatu naas fi Mbàkke Bawol ab raaran wa fu jaaran moo tax ma la ay mbokkam bokk na ci ab raaran waaw kay wa fu jaaran haajira wa banaa sarxee Mbàkke Bawol xasaran samaahu Daaru Salaam su ma taxala ilaha fi awaa ili haama dasas fii safarin li yëpp mu daxanin naasi lil hilalil mutaqaddima ila axiri ba mu jeex sëñ Maodo Diop Dagana moo koy wax nga xam ne sëñ Tuubaa bi mu nekkee foofu coono yi mu doon jànkonte ak métit yi mu doon jànkonte ak magi taalibe yi coono yi mu doon daj ñaar ak ñett ñun la ki nga topp amul la njariñ Bàmba ji Faal ba muy door ñane woon du sori nag seen taw jëbbal nan mboolem ñu ñëkkati woon loxo ne mbir mi du sotti ndax sëñ Tuubaa mu ne amara ni rabbi bi an usarriha bi an na ni malaazun wa himan wa marsan fa man araadal xayra fii kiltay daarin fal yelsu bi sëñ Tuubaa suñu borom tabaaraka wa taala moo ma digal ma woote yàllaa ma digal sëñ Tuubaa waxu ne sama baay ma digal néewul maam Balla Aysa ma digal néewul maaram laa gis ci nelaw mu digal ma suñu borom tabaaraka wa taala moo ma digal amara ni rabbi suñu borom moo ma digal bi an usarriha bi an na ni malaazun wa himan sëñ Tuubaa dafa tolloon ci jamono boo xam mënatul nëbb boppam ndax booba waaw bi xawli rabbi asaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi su yonent saa salaam moo tuñanteeg man ne ma sa borom tabaaraka wa taala nga woote ci himma yitte jël sa yitte jëpp jëme ko ci yàlla tabaaraka wa taala saafa nga ni firi mi gën a gaa yi gën koo xam mooy nga ne yow yaa jàkkaarloog man ni ma waaw tuñante mooy jàkkaarloog man ni ma saafa nga ni yow yaa jàkkaarloog man ni ma loolu yéeme na yow yaa ma ne nga xam ne dara doxu fi waaw loolu mooy saafa nga ni nga xam ne kon da ngay wax bay gisante tuñ yow mi wax mooy yaa ma yow yaa ma ni jàkk ne ma wallaahi nga xam ne yonent saa salaam moo jàpp ñii wax ak moom ne ko sa borom tabaaraka wa taala nga soppi ba njàngalem kese ndax njàngalem kese nag lim defar bari na waaye lim yàq bari na njàngalem kese lim defar bari na waaye lim yàq bari na ñi ci yem ba léegi lu yàq ñoom danaa la wax tegtal bi waaye ka bi dane ñeneenti xaaj jile mboolem doomu aadama yëpp ñeenti xaaj lan ñeneenti xaaj jile mooy mboolem li aadama jur kenn ku ne ngi ci biir diglu ma wax leen ko yar bu rafet defar jikkoom yëpp ba mu doon nit ku ràññee ko xam nga kii la société bi soxla ñaareel ba mooy njàngalem kese baaxul ñaareel ba mooy ku ñu jàngal waaye kenn yaru ko gët yi di gis xol ba giim la gaa yëgu ko mooy ñii di dox di weranteeg andi masala di weddi mag ñekk di nga ba xëy alko ñii mooy yàlla nañ ci yàlla musal xam nga njàngalem kese sëñ Tuubaa da nga toog sam dara ko mu soppi njàngalem bañ a yem ci njàngalem kese nga xam ni tër bi ak sëñ Tuubaa ñeent yi àggul de ñeent yi ni nga ko waxee dafa neex la ñetteel ba mooy ku ñu yar te kenn jàngalu ko aw sàlla nga ko ñu tàggat koy ware ko xam nga ku ne te ku ne yar te def day am xay isa nga gis ko xam waa koñ bépp dañ koy tagg naa diw nangam du gàntalu bi yónnee kooku day am problème mooy ku ni bërit moom nga yónni waaw ñetteel ba mooy ku ñu yar te kenn jàngalu ko aw sàlla nga ko ñu tàggat mooy fas wu ñu yar ba mu baax ku bëgg a taxawal ji dañ koy war dem aw sàlla nga wu ñu tàggat koy ware ko xam te ka koy jariñ nag ascam sa koy jariñoo boo garaaw yellante koy ka koy yendu sang foofu sayo ko ñeenteel ba nag mu gën a daas yëpp mooy ban ñeenteel ba kenn yaru ko te kenn jàngalu ko kooku di bàyyi ma piir d'accord na dim njuuma foofu ma yokku kooku de daa nemalu tax yàqu moom nemalu tax lu mu wax mu doon musiba lu mu jëf mu doon jiye day yàqu te yàq ngir jàngul te kenn yaru ko waaw sëñ Tuubaa nag yonent sa am dara ko mu orienté ay ñooñam jëmu leen ci njàng moo xam ne day ànd ak tërbiya waaye nag sëñ Tuubaa du yem ci njàngale ko sëñ Tuubaa koo ko gën a bëggum jàngale sëñ Tuubaa ni mu meloon ci xam-xam ak koo gën a bëggum jàngale waaye nag bi yoonu murid di soog a départ lépp nag sëñ Tuubaa mi ngi yor wérdu diggante tijaan ak xaadiri ak saasali ndax boobu ci tijaan waaw boobu dugg ci tijaan ndax sëñ Tuubaa 1869 la yor wérdu xaadiri si ba 77 sëñ Tuubaa ab xaadir la yor wérdu xaadir di ko jëfandikoo 77 ba 84 sëñ Tuubaa mi ngi yor saasali 84 ba 92 sëñ Tuubaa mi ngi yor tijaan yi lii dégg naa ko ci sëñ Saliou Sow mu nett la ko waaw sëñ Tuubaa yor du tijaan waaye jamono 92 nag la ko seen borom tabaaraka wa taala teg mooy noonu sëñ Saam naan daana wax naan dafa moroon sali bi sëñ Tuubaa toll ci diggante ak boromam foo xamante ni bu traversé ne day mel daa am kàddu gu koy woy na le mu day dagg fële jëm ne mel daa am kàddu gooy wooyu fële nga xam ne lu koy woo daal moom dana dégg kàddu gu waaye gisu ko sëñ Saam Mbay ne day jëm na le bis yàgg mu jëm na le bu jëmee ne am na koo xamante ni li ma xam ne dof bi du dóore sëñ Tuubaa day dox ba mu yàgg mu ne xiit dal di jëmaat na le fekk ñu toog ne mu daw mel ni ku ñu wut si rek ñu daw bay daanu mu romb du jàll ñu ne ndekk dof bi du dóore
nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala am na lu mu la préparé loo xam bala ma la koo jox faaw nit ñi jàppale ab dof. waaw dañ ko waxoon rasulullah salaay sa waayam bi. waaw kay nag. waaw wax na. maam Cheikh Ibra dañu adoom bindal dof ñu bind dof mu ne adoom bindal def ñu bind def mu ne balaa yàllaa def dangaa dof ci moom. waaw balaa yàlla. tey Cheikh Ibra. Sëñ Tuubaa ñëw Mbàkke Bawol. magi taalibe yi di daj ay coono yoo xamante ni lu saxaaba yi dajoon ñu daj ko. saxaaba yi am na ñoo xamante ni dem nan bay dugg ci seen biir bàmmeel dina yóbbaale ay léegit ngir métti di bàyyi ko ci seen noonu am na ñoo xamante ne ca xare yu njëkkee ba bi ne pir la leen rey. am na ñoo xamante dañ leen tëj wa qad tuliya xalqun kasirun min awliyaa illahi taala bi anwaahil balaa'i wal azaa fa ba'duhum hubisa wa ba'duhum xutila wa ba'duhum nufee ñenn ci saaba yi ñu rey leen ñenn ñi ñu tëj leen ñenn ñu dàq leen nangu seeni alal. waaw Sëñ Tuubaa nag kuréel bi mu njëkk a àndal sikkar si jolli boobu baatub laa ilaaha illallaah bi ci kër gi Sëñ Tuubaa moo ko daan yëkkati. di leen digal ñuy sax ci turu yàlla tabaaraka wa taala ak di sikkar ci loolu nag lan demee fa faaxoo xayrahum ilaa yawmal xiyaamati barke borom Tuubaa ci loolu ñoom rek ñoo la kawe. nga xam ne Sëñ Tuubaa àgg bay wax ni inna lasina taxallaqu biya law laa taxallaquhum biya la daxalu naara ba'da mawtihim wala muddatan xabla duxulihimul jannata lati wayru ma taxoon. Sëñ Tuubaa nee na ñii aju ci man bu fekkoon du aju gi ñu aju ci man nee na ñii aju ci man bu fekkoon du aju gën aju ci man doon sama taalibe nee na ku ci faatu suñu borom dana la tàbbal sawara. ëpp naa def de. taxallaqu biya law laa taxallaquhum biya la daxalu naara ba'da mawtihim nee na ku ci faatu di nga tàbbi sawara wala muddatan xabla duxulihimul jannata lati wayru ma taxoon donte as ndiir la ngay mus sawara sax da nga ko am sawara ndax boobu kat moom la suñu borom tabaaraka wa taala bu wooteloo lu nekkoon ci sax sara mi ngi ci Sëñ Tuubaa léegi magi taalibe yi ñëw ci moom ku nekk ak anam gi ñu ci ñëwee am na ñoo ñu natt Sëñ Tuubaa ci àndaare xam-xam ba xam waaw ndax am na ñoo xam bara bu ñu toog xam-xam da leen fay bàyyi wakam ra ay naa xaliman jaa li yun kiroo isaa ta amala waxtaan suma xaala kasa sëñ bay jaxat nee na baraana borom xam-xam boo xam day ñëw di ko natt waaye dana ne ko aslamtu nafsi ndax tukaay yëpp sëñ Maxtaar waman lam yurit illa al xuluma fa jaahu waman lam yurit illa al wusula fa jaahu fa xal la ma saakal xil ma doon a xiraatin waaw salan saalilahi hina ataw fa sayxin murabbin suma sayxin mahallin xam nga ne koo koy waaje de. yu raqa ila ahlil maqaami fataahu loolu wala fa la loolu ngay dégg ko loolu neex na de. mënta ñàkk waaw loolu faaw nga dimbaliñ ci. waman lam yurit waaw illa al xuluma fa jaahu mooy koo xamante ne bëgg lu dul xam-xam kaay dem ci Sëñ Tuubaa ba fekk ay teene xam-xam la fa jaahu koo xamante ne benn bëgg-bëgg doo nga mooy egg ci yàlla kay dem Sëñ Tuubaa ndax kat li tam mooy faxan la ma saakal xil ma doon a xiraatin xam-xam bi jàngal na ko ay nit ca jëlul alluwa teg ko ci seeni pegg naa nel ba wa am saa lillahi na attaaw ay kuréel ñëw na mu eggali leen ci yàlla ca amu ca benn coono tuwasulu aqlaami ilallaahi abidan bilaa xalwatin wallahu abuha kama axna allahu akbar faxan la ma saakal xil ma doon a xiraatin wa aw sala saa lillahi na attaaw moom kat fa sayxin murabbin waaw moom ba kay. su ma sayxin mahallimin walay. maqaami fataahu tëlaw. day orienté jar na ëpp tëlaw de. day orienté ay góor ba yéegi leen ci yàlla tabaaraka wa taala sëñ bi ca jamono boobu noonu Sëñ Tuubaa mi ngi tolloon ci jamono boobu fanweeri at ak benn ndax sëñ Maodo Jóob da nga sax day wax ne wa sinnahu istaaka yunaahisu salaasina sana jamono boobu ay atam mi ngi toll ci fanweeri at dajale ci ay ponkal yoo xamante ne sëñ bi am na ci loo xamante damay wax ne xel mënu si waru ko mën a nangu waaye sëñ Modou. waaw man dama yaakaar ni sëñ Matar. waaw ñaari fanweeri at yi daal man maam suñuy fanweeri at jamono ji ak yu yooyu daa wute. waaw xam nga lu tax. waaw damaa gis ni ñii am fanweeri at ci jamono ji ñooy wax dañuy dox suñu ndaw. waaw. yaa leen jiite de moom loolu yow naa ko man maa ngi ci yéen fukk ak dara. ban cee toll sa tur nga ñun senes bi sëñ Seex gis nga loolu. waaw ma def ci ab jàngale benn 2 minutes rek. waaw. gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam. sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi nga dégg ñun la alifan nuska. wal ibadata. wal xalwata. waaye tiflan. xàkka sànnu ja waaw googu nag ci la Sëñ Tuubaa ak sànnu jabaa ku nar a baax ku nekk. ca gune ngay baaxee. ca gune ngay gàtt ngaa. wallaay dëgg la ma ngi dandaa gis ndaw ne kii de li mu gàtt nga bu nu ko sàmmee. mën naa doon ku baax. wala mu gàtt nga ñu ne kii de gaaf gi mu yor baaxut. wallaay dëgg la loolooy gaaf. Sëñ Tuubaa da ngay dégg radiyallaahu taala anhu wa nafanaa bi barakaati xaadallahu la maxtaar loo da ngay dégg ñu ne bi muy jéem a dégg ci way juróom mu jigéen. mun naa gaa yi yàlla yi dañuy dundal guddi mu dégg ko te booba dalagul jàng tàmbalee dootul nelaw. wallaahi kon tif la nangoog. min dah bi saalihiina xiyaamul lépp waaw moom moom soxna Jaara waxoon moom la ko wax rek moom mu tàmbali moom di taxaw guddi. wallaahi mu Amadou doo tëdd mu ne damaa dégg nga ni gaa yu baaxee daa bokk ci seen aada. ñu dundal guddi moo tax ma ne ko ca booba dalagul jàng.
nu doog a xam ne kon alif fan nuska wala ibada wal xalwata tiflan waaw kese te pourtant moo nem gaayam yii nuy waxtaane gaayam yii nuy waxtaane ñu doy sëkk ci waxtaane leen kenn ku ne ak rakkam yi kenn ku ne ci âge boobu la defee lu mu la def xam nga li tax sax gaa yooyu maa ngi duggoon sax di bëgg a détail waaye li ma bëggoon mooy beneen émission bii ñëw nga xam ne ñoom gaa yooyu seenu ñëw ci sëñ Tuubaa nga xam ne bu noppee bu dégganti sëñ Maxtaar yi bu dikkee di nga waxtaan sëñ nangam sëñ nangam sëñ nangam sëñ nangam ak ñoom sëñ Tuubaa waaw sëñ làmp sëñ nangam sëñ nangam sëñ nangam ak ñoom sëñ Tuubaa moo tax dugguma ci yàlla xam ne dama la doon wax ne ne léegi feuille de route bii nga jël dañ ko war a continuer semaine wala lu ko ëpp waaw lii koy nga xam ne bala ñu ko bàyyi nit ñi xam li ñuy wax lan la waaw kay waaw yow yàgg ci yoonu murit ak sosuwaay gi dëgg la ak léegi bi sëñ bi jógee na Mbàkke Kajoor ñëw na Mbàkke ña fa jébbulu ba tey fi nga nekk baax na dëgg la yooyu jàlla entreprise laa doon def rek ci seex wax ni âge bi 30 yooyu rek ma ci doon ci jàngale tuuti rek nit daal bu nammee baax te nar a baax te nu xam ne daal war a baax ca ndaw la koy defee dëgg la de maqaamam jëlaa nekk mbooti Tayfoor ci sag raw nga ko lamboo te tax ci la for sëñ Lamp waaw xam nga dëgg la sëñ Tuubaa moom mook njabootam gu tedd gi mësuñ ni maanaam bañ dee def yi ndaw sëñ Tuubaa saa bu waxee ni tubtu min afaali majnuuni waaw wala mu ne tubtu min fi'latil xumqi loolu wàllu yi sax àgguñu ja afaali majnuuni sëñ Tuubaa waaw wàllu yi àgguñ foofu de dëgg la way maqaama ma sëñ Tuubaa toll ba tuddee ko ak ndof ba tuddee ko ak ndof ci moom wala kannasu nit doon na wàllu yi te àggu ca xam nga sëñ Lamp boo jàngee tax mis sa yaram day daw sax waaw day dégg ma xay bi jàll yun fa laa yox fa xalal xoqalaa sëñ bi wax joo xamante ne sëñ bi waaw waaw yaa ngi dégg diggante bi sëñ Modou Gueye di wax ndax sëñ Modou Gueye wax nañu waa xam ba léegi tubaarkàlla ak see guñu Tuubaa moo tax faaw ñu àgg waaw faaw émission bi ñu ko beneen jotaay oui ma dañ ko yàggali lii première partie la waaw yaa ngi dégg waaw léegi Mbàkke Bawol ndeysaan gis nga lim la nettali ci ni fa mag ni ndeysaan dunde ci coono yi ba sëriñ bi wax ni tuxutal kenn moo gën tuxutal mbooloo daal di dem moom sañ ci Daaru Salaam laay dëgg la maanaam moom mu fabu mook ña ko topp booba li ñuy nuru lu néew moo gën a yomb ñeneen tuxu ñoom waaw mu ni tuxutal kenn moo gën a yomb tuxutal mbooloo dem sañ ci Daaru Salaam ci weer coow la gën a bari nag fukki fan ak juróom xam lu waral coow li sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na bi sëñ Tuubaa sañcee Daaru Salaam nag moom diggante at Mbàkke yi ak Daaru Salaam lam fa sax ak at bi njëkk a def ci Tuubaa nee na sëñ Tuubaa nag moom mooy te ba tey ci la doon nag istaaru adduna bépp waaw ci la moom la jamonoy waxtaane xadis tahara waaw fi haadihi l arbaati l awaami istihaaran faixan sëñ Tuubaa dafa siw foofu siw bu jëkk dayoon nag waaw mu ne xola daa mujj fa saara tariixu ila daarihi ka tariixi ila sox laay dëgg waaw yoon wi dem kër sëñ Tuubaa nag mel ni yoonu sax yoonu marché yoon wi noppalootul mel ni marché rek naasa afwaajan ila baabi daarihi ka makkata yowmal hajji makkata yowmal hajji akbari lil amal daa mujj nit ñi maanaam koo tasee kër sëñ Tuubaa la jëm mbaa mu jëm fa bay def la ilaha illallah témoin bi ligne bi coono bi 40 jot na daanaka jot na nan ubbi 33 864 feeñ na waaye sëñ Maxtaar li nga wax dëgg la lii dana am ñetti parti ba ñeent insha allah faaw mu am ko de Modou yi di waxtaan wu ni jëlal sëñ Lamp asalaamaaleykum waaleykum salaam maam Lamp waa kay ku baax ko sëñ Fallou Asselou Raay sëñ Fallou Asalam Raay ba ñu ngi lay siyaare sëñ Fallou Guèye ñu ngi leen waaw xakasa mbaa yaa ngi ci jàmm waaye Cheikh ñu ngi leen siyaare sëñ Ngom Mbàkke ñu ngi siyaare yëpp jërëjëf kaddu gee làq woon rek waaye jëmm ji woon ci yéen xol mi woon ci yéen ah yow fii nga bokk loolu xam nañ ko waaye jëmm ji fii ci bu ngeen ma déglu xam ne rek jëmm ji moo taxu rek wallaay ndeysaan jërëjëf Guèye Ndiora def sant yëpp mi ngi ci yéen jërëjëf Guèye xam ngeen kenn di waxtaanee waaw yoonam mi noo def mu dox waaw lu tax lu tax muy dox waaw anta sabilu bikal wusuulu li ma ngi nilu xayra sara yi wallaay dëgg la kooku la àndal te kooku mooy yoon bi muy Rasulullaay waaw mooy àgguwaay bi kooku la sëñ Tuubaa jël mbiram yépp jox ko ko dëgg la xanaa xamoo jaay nga fii dégg seen bagage yoo trier fekk ca leneen loolu yàlla ak yonente bi sëñ Tuubaa rek ngay trier ay bagage am doo ca fekk lenn loolu yàlla ak yonente bi ko lëmbaañe mbooti biitam mu indi teex jeex na si Bàmba moom saay sa baat ba yàqu daan
ndeysaan. li ngeen wax nag ne na ngeen waxtaane ñooñu ànd nag Sëñ Tuubaa gis ngeen bu ngeen koy waxtaane na ngeen ko wax ba mu leer doomu aadama yi ndaxte bis bu ngeen ko defee di ngeen am lu ngeen yokk ci diine lislaam di ngeen di wax ku nekk maanaam avant mu ñëw ci Sëñ Tuubaa lu mu doonoon waaw góor ba ñu xam ne kooku rek mën naa doon kum du samaan waaw doo koy jël nag ay gaakeem yëpp jébbal ko Sëñ Tuubaa noonu laa bëgg ngeen doxale ko jërëjëf sëñ Fall borom xam-xam la wax na dëgg de. dëgg de waxtaan wi daa am nga fa kawe de ndeysaan asalaamaaleykum waaw kay ku baax ki ñu ngi lay siyaare ngeen di siyaar ba waa kaza affaire bi waxtaan itam jërëjëf jërëjëf suñu bokkum taalibe Cheikh Cissé Amlaye sëñ Cissé ah yëkkati kàddu gu tuut daa mel ne kàddu gi daa xaw a sori daa mel ne xam naa da doon nuyoo rek. ndeysaan ay ca ñu def 33 864 77 02 am na ko tàbbi jël ko. asalaamaaleykum mbokk mi bismillah salaamaaleykum. ayca na defaat 33 864 77 02 dina mën a ànd ak ñun incha allah mu mel ni am na ko tàbbeeti. sëñ Modou bismillah waaleykum salaam. ah Cheikh bi ñu ngi siyaare ba Baye Cheikh Diaw ah Baye Cheikh Diaw de moom xanaa day na xanaa day xëdd xadd moom waa pass na fi ne kàddu gi daal suufi moo tax ma ni dama koy wax ci teggin rek moom koy dama ko ndékki la ko waaw dama koy teggin rek waaw nee def ak coono rek. alhamdulilah kay waaw kay kàddu gi kay yaa ngi soog a lax koy alhamdulilah nee def ak coono jërëjëf ndeysaan jërëjëf Diaw maanaam ci leeral yi ñu leeral. ndeysaan jërëjëf Abdoulaye jërëjëf yàlla na yàlla suñu caa taxawu. amin tool suñu taw amin amin waay maanaam ñu ngi ciy jàngaloore ñu ngi ci yoonu xam-xam yi. ndeysaan ndeysaan ndax li nga wax man suñ tubaab rek xoolal bi ñu ñëwee ci borom bi ma xama tourné jabar séeri bagage yi yëpp dellu waaw war a taw firam wallaahi dëgg la dëgg la moo tax maanaam lii ngeen leeral dafa am solo. ndeysaan ndeysaan bilaa wallaahi dafa am solo ndax ñu ne leneen lu ma ci gën a neexal mooy lu Baye Mokhtar doon wax sëñ Makhtar wàllu ci wàllu wirde yi waaw sëñ Makhtar waaw li mu wax dafa neex ci jàmbar la ay murid lañu ñëpp ay murid lañu xarit suñ tubaab ñëpp ay murid dëgg yàgg leen ci wér wér amin amin Diaw amin am fan gudd lool amin amin waay tañ bokk ko ñaan suñu seex fekk na waaw ñaar sikk sëñ waaw ñu lay ñaanal sëñ Cheikh da yéenay far moom te nga wax bari sikk rek yéen ñaar da yéenay far moom bàyyi ma ko ñaar sikk rek nagam Diaw di sot ngeen ay ati at mënta sotti te ngeen noppalu ko déet non dañuy noppaloo dañ laa sot. dama ko jox lépp ndax da li may bégal moo ma neex ndeysaan. waaw néew doole de moom ak ànd la baax fa moom ndax dafa am jëwriñ joo xam ne moom xam naa war na koo xam sax ñoom ñu ngi fii sama waay la mooy kan. ñu ndigal ndigal. waaw chauffeur Tata 57 dëgg la xam naa ko wala bi sëñ Abdou Karim waaw nuyul ma ko baax. waaw boo gisee nee ko bu la gisee nee ko ndax am na nguur su lay woo Cheikh ak Diaw baax na incha allah. ñu rek la ñëw sama place bii ndeysaan siyaare ñu ko. ndeysaan jëwriñ bu baax waaw jàmbaar la. waaw bu baax yow foo nekkee bëgg sëñ bi. man maa ngi tëngeej bi murit Colobane bi ah guy mu macha allah très waaw bien góor waaw góor waay guy murit jërëjëf maa ngi foofu nuyul ñu waa Tëngéej gépp. incha allah jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf jërëjëf. ca ma nga noonu ma nga Tëngéej nañu nuyul waa Tëngéej gépp sëñ Lamp jële ko. asalaamaaleykum mbokk mi ku baax ki salaamaaleykum. daa mel ni liñ bi des buñ bi daa kii daa yéeme lool waaw gars yi de fi ne dañoo àllu moom. waa kay ku baax ñu ngi lay siyaare njool njool ci ab yëpp alhamdulilah mi tur ngi bi Ibrahima moom de maa ngi kontaan seen émission bi jërëjëf jërëjëf wax dëgg yàlla moom émission bi chaque jour man damay teewlu rajo bu baax ndeysaan alhamdulilah waaw man moom yaakaar naa li leen di wax moom kontaan naa trop ndeysaan jërëjëf ku bàkk yow fooy wootee ak noo tudd man Ibrahima Kébé Tëngéej Ibrahima Kébé Tëngéej Tëngéej. jërëjëf Kébé ngi juwaali waaw man de yow dëgg yàlla kontaan naa si émission bi ndeysaan jërëjëf jërëjëf waay jërëjëf parce que man kii mooy sama sëriñ sëñ Alim ak sëñ Fallou Aliou Sëñ Fallu Aliou ëkk waaw sëñ Fallou sa sëriñ xaritu sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou la dolli ci waaw ak ndeysaan baax si Aliou xaritam la léppam la. waaw parce que man dama tax a nekk muy du hasard parce que dëgg la de sama papa Laayeen la ndeysaan waaye man dama daan dem Touba di màggale di dugg si njëmbat yi dem njëmbat jamono yooyu njëmbat mu amoon njëmbat jëmbat loolu yàgg na
waaw su ma duggee si ñi ñëma su ma demee jumaa ji laa daan dal ndeysaan. amoon dara ndeysaan. waaw sa ñetteelu màggal ba sa ñeenteelu màggal ba ba may ziyaare bërëb Sëñ Tuubaa ba ma demee ba àgg ñu mel ni tam maa xabtal ma daanu xam allahu akbar. ma daanu xam ba pare ba fi mu ñu mel ni tam maa xabtal na ma ne ma jébul danga jee Seex Xaadim murid saadix nga. waaw du àndandoo du xarit du kenn ku mu si dugal ndeysaan. sëñ Tuba da ngay alali sëñ Tuba. waaw loolu la da nga cee bokk. waaw que loolu moo tax ma nekk murid ba yow murid nga. waaw wallaay dëgg la. yow murid waaw nga. ma jóge foofu daw ba may daw di jébalu yi sax ba diggante Tuubaa boobu ba kër sëñ bi dama kaa am ndeysaan. loolu tax ma nekk murid moo góor. jërëjëf. waaw ndeysaan. na nga nu fa saale kat. kontaan naa trop jërëjëf. si émission bi kontaan naa trop moom rajo bi jërëjëf am benn rajo jërëjëf. jërëjëf waay. am benn rajo ba pare borom rajo bi yàlla na ko yàlla defal tawféex amiin yaa rabbal aalamiin. Afrique si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf. barke Seexul Xaadim kontaan naa waaw kontaan nañu ñoo gën a kontaan Kébé. ndeysaan ma nga noonu sëñ Kébé ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax. waaw. ay ca 33 864 77 02 jël leen ko. asalaamaaleykum mbokk mi. waaleykum salaam. waaw kay ñu ngi lay siyaare soxna si. maa ngi delloo siyaar soxna Joor ba la. soxna Joor ba ñu ngi borom lay rajo bi. maa ngi siyaar sama doom yi bopp jooju. ñu ngi siyaar bu baax yaa suñu mataar. Mbàkke ñu ngi siyaar bu baax bopp la. maa ngi lay siyaar bu baax suñ Cheikh Seck. jërëjëf yaa joor. suñ Lamp. waaw jërëjëf yaa joor ba. siyaar nañ ñu ci plateau bi ñeent. ndeysaan. di leen kontaane di leen bëggee. ndeysaan. di leen ñaanal yàgg lool ak wér ak xam-xam yu dolleeku. amiin yaa rabbal aalamiin. barke Sëriñ Fall. amiin. leeral yi am na solo lool. ndax boo nekkee ci yoon nga dégg waxtaan yoo xam ni day waroog la am waaye yéen seen leeral bi moom ku ci sukkandiku defe naa ne doo jàdd yoon kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal seen xam-xam dooleeku yàlla bàyyi leen amuñu lu mooy suñ Tuubaa amul Océan FM ndax liñ fiy déggee moom néew ma amut feneen de waaye fu ko gën a wóor amul jërëjëf. kon nag dégg nañ lool di leen ñaan jàmm ak tawfeex. jërëjëf. barke Sëñ Fall. jërëjëf bopp la ba yaa joor kontaan nañu waay. yaa joor baax taxawaay bi ku baax a baax. waaw am na keneen ku tàbbi jël leen ko. asalaamaaleykum mbokk mu baax mi. waaleykum wa rahmatullah. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi leen di ziar. naa na ko yàlla nangu fooy wootee. kontaan ci waxtaan wi ak rajo bi. kooku kanawaay fooy di wootee. leen ñaanal jaamu ndongali taximaan bi duggoon déemu. ndongo la taximaan murid. waxtaanu Cheikh Ibra bi. est-ce que wallaahi. maa duggoon déemu leen sëñ Touba ma laaj ko yàlla sama borom ci sëñ Touba nga koy déggee. wax nga dëgg de. amul feneen. wax nga dëgg de. waaw ba pare ne yàlla ne ma ci Cheikh Ibra nga koy déggee. waaw dëgg la de. yaa wax waaw nga dëgg. loolu moom ci ñoom ñaar nga koy déggee. looloo ko dem. rajo bi ñun murid yi wax dëgg fa yàlla ñun rajo bi wax dëgg fa yàlla ñun la ko fi sëñ Mbàkke kii sampal. dëgg la kay rajo murid la. wallaahi la azim ndax ñun moom rek la ñuy teewlu amuñu beneen rajo bu dul bii. ndeysaan jërëjëf. man saa yi ma waxee fréquence bi rek laay lijjanti nu ma ko amee ma ba teewlu rajo bi. jërëjëf billaahi sama xol day seet dafa daanaka wax ji bëri sax du ma ko mën. ndeysaan jërëjëf. wallaahi ñun dañuy yàkkamti émission bi sëñ Tuubaa. ndax sëñ Tuubaa mooy lu kenn xamul quoi. xamu ko de noonu la nga wax wallaahi de. lu kenn xamul lu kenn xamul la billaahi. wa yaxluqu maa laa ma ne na ko ta'lamuun ay waxtaanee rek mais Sëriñ kenn Tuubaa. xamu ko. billaay de billaay. yàlla xam na ko ndax man li ma gën a ñor ci ay jaar-jaaram sëñ Mbàkke Maane mi mu war jigéen urul ay nii fii ci waaw war na ko ci njaareem wallaay war na ko ba nga xam ne sëñ Mbàkke Maane dencul jigéen ñi àdduna yi xam nga loolu lu ko gën a kéemtaane si àdduna yàlla sëñ Mbàkke Maane sëñ Mbàkke Maane sëñ Mbàkke Maane waaw sëñ Tuubaa war na ko jigéen urul ay nii fii ci waaw njaareem moo da dëkk ko. waaw ba nga xam ne nee na ko ndax man mën na maa leen a xaar mu ne ko bu lay soob ba fii dencul jigéen ñi àdduna yi xam nga loolu lu ko gën a yéeme amul lu ne def na ko yooyu si ñoom mu ci génn. billaahi wal kitaabi non sëñ Tuubaa kenn du moom ñooñu ku ku koy leen gis fontoo rek billaahi wal kitaabi da ngay dem sawara barke alxuraanu kenn fontoo ko kenn ñeme bu ko. koy sikki sàkkaara da ngay dem sawara loolu moo ko sikki sàkk yàlla ko def waaw xam nga sëñ Mbàkke jërëjëf kontaan nañ waaw. ndeysaan. sëñ Mbàkke Maane sëñ Tuubaa dafa ku baax ki allo
sama sëriñ. waaw ñu ngi lay ziare. xam nga soo gisee ba am nu ma leen wax ne leen ngeen départ ko foofu xam nga lu ma ci jublu. waaw. ci sama xam-xam man loolu man la concerné man suma xam-xam la du xam-xam bu wóor nag. waaye am naa ci lu ma wóor ci ñett yoo xam ne di ngeen ko ci am. ci gëmoon sëñ Tuubaa. dana ko gën a gëm bu ngeen ko defee. ki ko doon laam-laamee. même su ko gëmul. këram na leen. ba ca toppaat mooy. yéen ñu ko waxtaanee bis bu ngeen waxtaanee ba jeex. sëñ Tuubaa jàppoon ne leen gën a jàpp. alhamdulilah loolu laa jublu maanaam bu ngeen koy waxtaanee ñooñu yëbbuloon ci moom ngeen départ parce que fa ñu tesaanoo. ak la ñu doonoon. ak fa ñu mujjee. incha allah ñett yooyu ngeen ko jàmm. bu soobee yàlla. da ngeen jëf. est-ce que jërëjëf. waaw sëñ Fallou mi tey dafa yéeg de. nga ne sëñ Mbacke Mané yow yaa ngi doon wax ci sëñ Mbacke Mané. waaw. xaaral bay tàggoogoon. ku baax ki. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. Matar Ngom. sëñ Maxtaar Ngom waaw. Matar ñu ngi ziar de. waaw kooku baax kooku. Modou Niang. sëñ Modou Niang men. waaw ñu ngi ziar bu baax. jërëjëf Niang Baal maa ngi lay ziare. teewal yi kontaan nañ baax a baax a baax. waaw wallaay ndeysaan Niang yal na nu yàlla defal jàmm. sëñ Lamp ak yéen ñëpp ñu déggee bi leen di kontaan na daal. waaw gars yi dafa daal mënu ñoo wax sëñ bi daal kenn xamul lu mu doon. kenn xamu ko daal kenn xamu ko ñëpp ci yem kenn xamu ko. ay Matar yow dama lay ñaanal fan mu gudd. amiin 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 yaa rabbal aalamiin ak mboolem jullit. ci say fan si laa bokk war nga seexu. billaahi waay jërëjëf waay ah waay jërëjëf waay. moog man. sëñ mu Niang foo nekkee. Pikine ginnaaw raay. ah waaw yow da nga jël te na Cheikh jox numéro bi dégg nga. waaw man moom dama laa bëgg. te nga ko jox direct nii. waaw bisimilah jëlal. waaw waxal. 77. 77 waaw. 547 93 13. macha allah 147 93 13. waaw mu ngi noonu dama woo waaye sofa kat cofeel kat daa rëy. Cheikh Modou Moustapha Al Karim mu tedd mi nga xam mooy awalu xalifa Cheikhul Khadim nee na. as góor gënewulu nawlem lu mu koy bëggee ci yéegu ko. as góor déedéet waaw wax na dëgg waay. su ko defee ñuy jokkoo dégg nga jërëjëf. Niang Baalo kontaan naa lool. ay ca ma nga noonu sëñ Lamp. waa kay waxal te tàggoo. sëñ Mbàkke Maane xam nga dañoo doon jàng xasida yi di wax ni xasida yi moom la jigéenu xóorul añ yi di awi ko bu yowmal xiyaame moom la ñuy wayantoo. waaw. mu fekk booba mu dem nag xel mi li ci ne mooy laaj sëñ Tuubaa loolu. sëñ Maxtaar. Baye Baara nee na gudd gudd baax. ki njëkk a woote moom laa ko tegoon. xaaral ma dugal ko nii rek. waaw dugal ko direct. Baye Baara. aleykum salaam wa rahmatullah. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. sant bu baax. Mbacke. na ngeen def. ñu ngi lay sant ziar yàlla rek Baye Baara. sëñ Matar. Mbakke. Maxtaar. kay mi ngi lay dégg mi ngi lay dégg. waaye man démb damaa tardé tey man nar a tardé. moo tax may la nga dimbali ma ngir yàlla rek nde moom yëf yi moom dafa neexit boo xam ni li si bëgg a wax lépp mën a su koo wax. wallaay waaye am naa lu ma bëgg nu waxtaanee ko loo xam ne moom dama lay woo téléphone direct rek ndax mënut a sottee fii dégg nga. baax na incha allah bu neex yàlla. waaw baax na waaw nuyul ma ñëpp. kontaan ñëpp kontaan nañ. ñëpp ngi lay dégg ñëpp la fay. jërëjëf bëgg nañ. jërëjëf Baye Baara. Baye Baara yal na ko yàlla fay waay. ay ca ma nga noonu Baye Baara Fall. Baye Baara yal na ko yàlla fay waay. sëñ Lamp. waaw ay ca kon. waaw tey ñoo tàggoo ba beneen yoon ma leb suñu Mbàkke Maane bi. àggale ko rek sa Mbàkke Maane bi da nga koo ñime. lebal ma ko. xam nga ne sama maami sëriñ. àggale ko. yaa ngi dégg. waaw. mu daal di dem xel mi ne ci laaj loolu sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu ni ko ndax damaa dégg ñu ne yowmal xiyaam xasida yi la jigéen ñi di wewan jigéenu waa àjjana yi xóorul ay ni di wayantoo. sëñ Tuubaa ni ko waaw daal ni ko toppal sama ginnaaw mu topp ci moom ba mu neex ko moom sëñ Tuubaa mun ko nekk ma fii mu taxaw fa moom képp sëñ Tuubaa dem mu jékki-jékki seen aw jigéen woo xam ne dañoo mel ni ñu ne ci asamaan si ba noppi nag di fóot te yemuñ jëy fóot ña ngay jàng xas rek Hamad Suleyman bi sarfi an maziyaati kay ma taxuda zimami li raziyaati mun leen yéenee ñan jigéen ñi xóorul ay nii ni ko danga ñuy nuyu njëkk mun leen asalaamaaleykum yéenee ñan ñun ko ñun duñu waa adduna waa àjjana lanu mun ko dañoo am suñ borom kër buy waaj a ñëw ñu di ko fóotal di ko teeru mun leen nu mu tudd ñu ne ko Mbàkke Maane mu daanu fa sëñ Tuubaa ñëw ni ko jugan dem ban demee ba am àgg fa mu jóge woon ak sëñ Tuubaa ni ko yitey àdduna loo ci amoon
mun ko bu fekkee ne soxna day amoon naa yite àdduna waaye bu dee nii lay demee nay tey fi mu ne mën na nay tey man fi mu ne bu dee lii laa fay fekk nay tey moo tax nekk na fi ba jóge fi dencut sax kon Mouhamed Loum mi ngi nuyoo dégg nga. waaw kay ndeysaan sëñ Daouda Dieng tam. jërëjëf ndeysaan mi ngi teewlu sëñ Lamp tàggoo go am tàggoo nga. waaw man kay damaa ko bëgg a dugal ci tàggoob sëñ Maxtaar ay cokon sëñ Modou Gueye nangul nañ la ko. tàggoo bi daal mooy. waaw dañuy teg baaram pause. waaw ñaan suñu borom fekkewaat nu. suba. nu prolongé affaire bi. jeex na ndax waxtaanu. sëñ Modou Gueye wi feuille de route la am bu àggul du sotti. waaw te bees ko àggale dégg nga li si Abdou li sëñ Fallou Gueye wax. kon nag sëñ Matar. waaw mi ngi nii toog di la dégg ak. sëñ Modou du ñëw de. du loolu ñemeetu ko loolu moo ko dugal boppam de. waaw yoon newu ci moo ñëw ne. xam naa ko de. dinaa indi loolu moom fi ne jëmu ci yéen ñaar mais kay moom lépp mbirum sëñ bi la. ni ma ko xamee. te léegi te xam nga sëñ Modou fi mu ne. kii dama koo xam. Matar daal day jël sax léegi da ko faral ci wagoor yow. baax na. te xam nga Modou sañse bi mu sañse moo ma gën a jaaxal man. du ñëw de. te da sañse sëñ Saaliw la sañse. bàyyi ko rek. xam xaftaan bu rafet la son sañse moo gën sëñ mbaxa dem sëñ Saaliw. sëñ Tuubaa Mbàkke waaye. xëy na sëñ Matar di nga ko rus ba ñëw suba. waaw nan dimbali rek kon de dañ ko ñaan rek. waaw sëñ Matar rek ñaan ko. sëñ Ablaye it mi ngi ñuy dégg xëy na bu ko ñaanee dana ñëw. ndax xam na sëñ Modou day kilifa nag. gontu dem Touba safu ko de. ni ma ko xamee. waaw mën naa ñëw fii ba pare kon du ko dem Touba. xam nga ko yow ba sëñ Tuubaa Mbàkke tàggool. ñëw rek boo noppee nga gont dem Touba. tàggool. ñu ngi am mbégte bu baax ci jotaay bi. xam naa danañ ko yeggale incha allah ndax. kañ boo ko yàggale kañ. de danañ ko àggale kañ. waaw maa ngi wax naan mag ñi àndoon sëñ Tuubaa maa ngi ci bëggoon a dugg sax. waaw waaye buñ beree par lu mel ni ñett mag wala ñeent mag nga xam ne seenu ñëw ci sëñ Tuubaa rek buñ ko tuddee ak lan nekkoon ak nin ko bàyyi ñëw ci sëñ Tuubaa kem ne ko bàyyi baara waxee yaakaar naa moom la de. waaw danañ ko yeggale incha allah. jërëjëf. kañ nga ko yàggale kay lañ bëgg a xam. sëñ Cheikh sëñ Maxtaar sëñ Lamp. waaw suñ daara ji nga xamante ne fa lañ jàngal xuraan. waaw at ma jot dañuy amalub siyaar. waaw siyaar boobu nag yéen ñii ñëpp rajo beeg même El Hadj Mbacke Faye maa ngi koy invité ca siyaar ba incha allah. El Hadj Mbacke Faye moom carte barkeelo moom maa koy indi ba ci El Hadj Mbacke Faye jëwrin ma ne ko suñ daara ji daan jàngal xuraan. ak sëñ Ablaye siyaar sëñ Ablaye moom dama ko beral carte boppam moom carte bu mag a mag la ko jox incha allah. siyaar nag sëñ Maxtaar moo doon dimanche le 20 avril 2025. dimanche bii di ñëw la loolu. wala bu dellusee avril. weer wi di ñëw. avril waaw. dimanche le 20 avril 2025. ma ngay amee ca Thiès. Thiès yéen moom xam ngeen Thiès. Thiès kay yëpp. daara ji nu jàngal xuraan ba mokkal ko siyaar bi ñuy amal daara si Abdou Khadir Gueye. at mu jot danay amal siyaar. daa sëñ Cheikh. ña fa am na sama doomu baay ju ñuy wax Abdou Gueye mu ndaw. yoroon na ko di jéem a lim ña fa ma ko xuraan di ko bind. waaye day bind ba xamatul fu mu toll ma bàyyi. sëñ Abdou Khadir Gueye ku jàmbaar la sëriñub daara la bu mag a mag koo xamante ni jënd it dong la mooy jàngal xuraan sëñ Maxtaar. yow yaay pare bi yow. man waaw. est-ce que sëñ Cheikh. sëñ Lamp Alaaji Mbacke la ko. waaw kon Global Média ñooy parrain bi. ci njiital kan. waa Océan. sëñ Mbacke Océan. Alaaji Mbacke Faye ak ci sëñ Abdoulaye. Abdoulaye Diop bu ñu génnee dem ca moom. suñ siyaar bi. waaw carte barkeelu bi bu ñëwee danaa ko jàllale ci rajo bi incha tey du allah. àllarba. waaw tey àllarba waaw. man nag suba laa war a yóbbu sukkaru koy sama daari sëñ. oh nga xam ne dañ leen koy jàppale. waaw waaw xam naa ne nag ab ndongo bu fi man ak basang. waaw te man ma ko yónnee balaa suba moom bëgg naa ko. sëñ Cheikh. sa waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tàggool sëñ Modou tàggoo nga. yàgg na tàggoo na kay. ay ca ma nga noonu ñu amoon mbégte lool ndeysaan àndoon ak sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi sëñ Modou Gueye moom sëñ Saliou Sow sëñ Ibrahima Fall Samb Lamp ak sëriñ Baye Modou Diop ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa di leen jox incha allah di daje rek suba ak jàmm kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.